salaamaaleykum chers téléspectateurs yi Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla Sénégal toujours comme ni ma koy waxee yàlla na fi yàlla gën a def jàmm ak actuellement ñi nga xamante ne tam ñoo ngi bitim réew ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm baax a baax ñu nuyu kilifa diine ak kilifa aada njëkkee ko si ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy jaraabu Cap Vert bi mu Alaaji Youssou Ndoye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom tam lépp lu mu sumb rek suñu borom teg si loxo si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma leen ko waxee woon nee naa tous les samedis incha allah à partir de 20h di ngeen am li nga xamante ne moom mooy seen émission pied partout nag li ma waxoon rek moom lañ ciy daal di dikkaat mooy que dañu nekk émission boo xamante ne dañuy xool li nga xamante ne moom mooy actualité li nga xamante ne moo sonal nit ñi ñu di koy waxtaane chaque samedi bu nekk incha allah donc nag weetuma si ndax dama si am sama ñaari invité mais en attendant ñu xaar beneen bi ñëw ma bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Babou Ndoye defe naa ne ñëpp xam nañ ko waxuma doomu Wakaam kese mais doomu àdduna la ndax macha allah tabarkalla moom tam xale la mais nekk ku am jom nekk ku xam àddina li tax ma invité ko nag xam naa ko mais dama koy bàyyi moom tam mu nuyu téléspectateur Diama TV ñu seetaan partout dans le monde Babou nuyu naa la bu baax a baax. soxna may nam nu kazaalika ñu ngi ziar bu baax. di nuyu borom télé bi aussi. di nuyu kilifa diine kilifa aada yi. di nuyu suma kilifa la grand jaraaf yu Cap Vert. jaraaf Youssou Ndoye. di nuyu képp kuy takk ndombal tànk nekk ci Wakaam nekk ci àdduna. ñu ngi lay nuyu di la ziar. fekk la ba fa nga toog. di la jox sa wàccuwaay. macha allah macha allah man tam ma am mbégte bu baax a baax ak contentement fekke ak yow li nga xamante ne moom mooy émission pied partout. donc dama koy bàyyi mu daal di defaat nuyoom parce que dafa mel ni micro bi tàkkul woon bàyyi la nga nuyoo waat rek. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax soxna Maymuna di ziar borom télé bi. di la ziar yow it. di ziar képp ki nga xamante ne muy kilifa diine kilifa aada. di nuyu suma kilifa la grand jaraaf du Cap Vert jaraaf Youssou Ndoye. di nuyu suma wéyjur wu góor Alaaji Mandoy Ndoye. di ñaanal suma yaay soxna Fatou Gueye mu Serigne Babacar Sy yàlla na suuf woyof ci kawam ci fu mu tëdd. di ziar ñëpp képp ku fa tëdd yàlla na suñu borom yeesal njéggal ci moom. di jox wàccuwaay bépp kilifa diine kilifa aada bu nekk ci fii ci àdduna. yàlla defal leen jàmm ak gudd fan ak tawféex ak taysiir. amiin yaa rabbi macha allah ma am mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yow si biir émission bi nga xamante ne moom mooy pied partout donc samedi bi passé samedi avant 31 na doon nañ ko def mais yàlla moo ne woon du am ndax di nga programme des fois mais suñu borom ak programme am donc defe naa lii moo nekkoon li gën ba tax na tey dañuy daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy gaspillage mooy yàq defe naa ne loolu adduna bi yëpp ñu ngi koy jooy te chaque moment ak li nga xamante ne moom la ñu di jooy donc ñun Sénégalais dañoo tàmm yàqate mu nekk si xew yi mu nekk aussi si li nga xamante ne mooy ba si dëj yi parce que am na loo xamante ne man defe naa ne am na fu mu xaj baabu parce que am na loo xamante ne wax dëgg yàlla même bu ñu ko waxul nit ñi xam nañ ko xam nañ ne am nañ loo xamante ne nii wax dëgg yàlla am na si lu mu yelloo ma bàyyi la nga wax sa xalaat tuuti waaw soxna May kooku de xam naa ni moom dinañ ci sawar pour wax si torop yaakaar naa ñu ngi débat si lu gën a difficile loolu dëgg la parce que àdduna moom xam nga léegi réew mi pour ñu dimbali la sax bu ñu ko médiatiser wul duñ la defal billaay dëgg la te gis nga am na benn ziar bu may def du umpale ñëpp ñu ngi siy teg seen bët dëgg la da nga siy sollicité doomu aadama yu bari mais am na ñoo xamante ne fii ak média taxawul dëgg la duñ la jox duñ ci def ñaar dërëmu Mali kay yàlla mi ñu téem xam na loolu mais Sénégal yaakaar naa ni daal bu duñ toll nii alal boo liggéey mu lew la doo ko yàq yenn yàq dëgg la surtout dañuy gis sax ba ay nit yoo xamante ne dañuy takk ay or si kaw ba suuf mais boo ko xoolee yow avec ta énormément conscience tranquille yow xam nga ni kii nii li mu yor liggéey dëgg la vraiment am na alal yoo xamante ne du liggéey moom non du ay liggéey lu ke Sénégal dañu bëri caaxaan ba pare contrôle amu fi fii lu waay neex def surtout tey jii nii si tey su ma fi nekkoon tey jii nii léegi nii doon fi benn nit boo xamante ne nii alal bi kenn xamul fu ma ko jëlee dëgg la non Sénégal duñ ko sax lijjanti parce que taluñu loolu parce que ñi war a lijjanti loolu ñoom ñu ngi xool nu ñu rawalee li ñu yor kon kuy lijjanti bilaay dëgg la dëgg la vraiment parce que comme ni nga ko waxee dañ koy médiatiser ba mu ëpp parce que lu si bëri dañuy gis ne souvent comme sama genre gi tey comme ni nga ko waxee léegi nee nga ñu si bëri tant que média taxawul duñu joxe alors que noonu demee man mii xam naa si dara parce que am na ay social yoo xamante ne su ma koy def damay obligé ay nit yoo xamante ne dama bëgg ñu ma siy dimbali donc ñoom comme ni nga ko waxee bu télé ñëwul wala dara amul ñoom duñ ko mën a def mais am na ñoo xamante ne boo leen ko waxee si instant bi la ñu am sawar am mbégte di la jox li nga xamante ne moom la ñuy joxe parce que xam nañ ne loolu bu ñu ko joxee tamit tôt ou tard day daal di ñëwaat si ñoom parce que joxe si lu valable parce que joxe aussi si loo xamante ne lu am njariñ la des fois tey mën naa dem benn boîte wala ma dem benn soirée wala dara ñu taxaw di ma way ma jël xaalis bi ma yor
sànni ko fa. am na ñoo xamante ne baabu ndëkk. foofu bëgg naa nga taxaw fa ndax yow xam naa ne dox nga. te am na loo xamante ne gis nga ko. boîte yi. soirée yi. nit ñi fay dem am na ñoo xamante ne seeni yaay dañoo tëdd feebar. am ñoo xamante ne aussi seeni rakk wala seeni mag wala seeni mbokk bu ñu xëyee bu ñu añee duñu reer. mais ñoom li ñu préféré mooy bu ñu demee foofu yàqateeg fa pourquoi loolu. man de loolu dama si sant yàlla sax bi ma ko laajee. lay dëgg la. parce que ñàkk xam lu mu waral dafa bari. dafa bari dëgg la man presque xaw ma mu ngi bëgg a def 2 ans wala 2 ans et demi dew ma soirée. yàgg na dëgg la xam naa loolu. parce que man bi ma ciy dugg. dama ci duggoon ak plaisir. dëgg la parce que man nit du nit moo may yëkkati rek. dugal ma si benn affaire. man lay neex ma xool ko mu neex ma dugg si xool découvrir su ma paree. damay daw génn. dëgg la sama àdduna sàngara rek laa découvrirul. dëgg la te yàlla bu mës a am. moom rek laa découvrirul sama àdduna. ak drogue. moom rek laa découvrirul si sama àdduna. mais li ma dese yëpp découvrir naa ko. dëgg la gis nga milieu showbiz dafa ànd ak benn saytaane boo xamante ne nii. bu rëy rëy. te surtout almadi bi. dëgg dafa garaaw gisoo embouteillage bi fi am bu guddi jotee. almadi bi mag moo la mën a dékk li fi am. dëgg la xale sax mënu la ko wax. dëgg la mais man su ma neexee dama naan du ma xale. parce que li ma mag ngi dékk sama nopp bi. du dékk ni gune. gis nga almadi bi dafa am na ay jinne yu ay rab yu fi nekk ak ay jinne yoo xamante ne nii yu garaaw. boo seetloo am na ay dof yuy traîner si almadi bi. ñoom ñëpp si almadi bi lañ nekkoon doon ay drianke ñi ay tay fin ñi façon taay bu nekk. mais dañuy dem ba benn moment. ñoom li leen di dofloo sax duñ ko xam dëgg la. solin bi. comportement bi. sàngara bi. mais ban sansam. mais jigéen tam bu demee bay tux wala muy naan. waaw mais adduna moo tukki. xam nga Seydi Hadji Malick doon wax na mujjug jamono ñett moo gën ñett. dëgg la jullee sa biir néeg mooy xaw a gën dem sa jàkk ji dafa jullee. ak ni Alaaji Malick bëggee jàkk. dëgg la mu ne xaalis boobu moom ci sa poos. mooy gën doom joojur si sa ndigg. dëgg la mu ne takka jabari mag mooy gën takka jabari ndaw. dëgg la loolu après boo ma paree si lii mën naa la décortiquer loolu. dëgg la gis nga booy dem si boîte de nuit. di gaspiller ñu bàyyi seen i yaay feebar. billaay dëgg la. mais ñoom sax boo demee seen néeg doo leen naw. billaay dëgg la loolu leen si dugal loolu ndax bëgg tur wala bëgg buzz. gaspillage xam nga booy c'est que ñu si bëri appartement meublé la ñuy jël. dëgg la ak leer. booy bëri ñemee ñu yóbbu seen i gel wala jigéen ñi nga xamante ne moom la ñuy jëlee si milieu showbiz yóbbu leen seen i kër. dëgg la parce que nawlawuñu seen waa kër. billaay dëgg la. boo xeebee li nga doon. ah yow sa juddu war nañ ko xoolaat de. dëgg la vraiment. man chaque jour loolu laa gis nga nit ki. bul complexe li nga am. bul complexe de. billaay dëgg la. yaa ngi ànd ak koo xamante ne moo la ëpp dara moo la ëpp doole man ñi may àndal ñoo ma ëpp alal téeméer fukki junni. dëgg la kay. mais man fi sama doole toll fa laa yem. fa nga yem li ma mën ma xam ne lii laa mën lu ma mënul ma xam ne mënuma ko. dëgg la mooy yoon. wallaahi lazim. mais boo yi di dund loolu noonu. émission bii nii bu ko télé yëpp doon defandoo duñ ko bàyyi. dëgg la duñ ko bàyyi. parce que puukare bi moo neex. dëgg la moo neex. voilà billaay dëgg la. dafa neex de trop. ba pare jigéen da lay yomb. gis nga man moment boobu su ma man bi ma toppee loolu takk jabar nekkul sama xel de. dëgg la kay du si nekk. non du si nekk. da ngay génne soirée bi gis benn gel lonk la. nga ànd ak moom nga tàllal dégg nga loolu. parce que ñun liñ dund. yàq fa xaalis bu dul jeex. non yow may mun a yow. alors que xaalis bi am na ñu ko soxla. parce que Nabil Moustapha laa la waatal nii am na sama yeneen mbokk yu ko soxla woon. waaye fi mu ne nii. ñoo ma gënal ñëpp de. dëgg la de. man sama mbokk yi ma bëgg man dama part personnel. fi mu ne nii. sama alal ñu ngi koy lekk man. dëgg la macha allah te bu ñu ko lekkee man. wallaahi lazim dama si kontaan. dëgg la mooy yoon. mais ay jamono xalaatuma woon jox leen ko. dëgg la doo ko xalaat. waaw mais seytaane moo bari doole. dëgg la moom mais par des fois nit mooy seytaane boppam. dëgg la parce que des fois il faut nga dugg sa ruxu yeddaat sa bopp xoolaat sa bopp. man su ma doxee si journée bi. su ma xësee ba dem tëdd ji. li ma def si journée bi yëpp dama koy xalaat. dëgg la te daaw ma ko def. dëgg la barki dee ba laa toog ak sama papa. ñuy waxtaan ba si yàgg ma ne ko papa ba mu ne ma ma ne ko maturité bi ma am guddi ñu toll nii mosuma ko am sama àdduna. dëgg la des fois da nga koy dépassé. parce que mënoo tam nekk toujours nga nekk si soirée ñu lay tudd ngay maye xaalis. dem grand théâtre dem fii dem si boîte yi dem aussi ñi di la tuddee ay bés nga dem di fa yàq xaalis boo xamante ne gis naa fi benn cas boo xamante ne nit ki dafa dugg si otoom. di dem soirée. mu ngi yor xaalis bu bëri. ndeysaan loolu man dama ko gis après man dama toog xoolaat sama bopp ma ne ma pourquoi moom mii am lii. man awma dara may jéem di dimbali nit moom mu am lu jeex. nit dab ko ak ordonnance même bu fekkee du dëgg man je me dis que même bu fekkee nit ki dafa dab te du dëgg wala dafa la wax te du dëgg dafa ñëw sollicité la mais defal ko. nga ñëw yow moom mu ñëw wax ko mu jël xaalis bi mu ngi si poche am de joxu ko de mu dem ba foofu nag sax dañ koy kiiwee mu jël xaalis bi di ko fa sànni yoon. waaw may léegi dama lay jox benn. gis nga jaraaf Youssou Ndoye mii gars yi di ngawtee si réew mi. xam nga jaraaf yàlla la moo tax mu téye ko ba heure bii nii. moom buy ñaan na si gars yi bàyyi xel dama leen di jox secret.
du wax mukk yàlla may ma ma teral sama njaboot danaan yàlla may ma lu ma bokk ak doomu aadama yi dëgg la mais looloo yoon man sama papa laaj ma ndooy ma jur boo demoon kër ga léegi di ko nax boo ko fenee sax wër na Nabil Moustapha xoolu ndax fen nga ko wala fenoo ko sama papa dama xam nax ba sonn dëgg la mbaadu ñëpp si jaar mais bu boobaa da ngay yaakaar ni yow yaa ngi koy nax fekkee yow sa bopp ngay nax dëgg la mais jamono boobu yàlla dimbal nit ñu dañ ko weesu dem gis nga benn jour dañ toog kër ga mu yëkki xaalis jox ma war a ànd ak maire bi dem jëndi ay jën ak ay ginaar ak yooyu pour dépense kër gi am benn paa bu koy indil facture jalis mu récupéré xaalis bi valeur 500 et quelques mille jox ko femme bi paa bi du moins ne ko demal nga faju yi li si des nga dimbale sa njaboot dëgg la ñu ne ko waamee góor gi léegi jaraaf yow léegi nu ñuy def mu ne ko am fikki dërëm jëndil mbiskit ba yàlla ñëw waaw mais loolay dëgg tamit loolay dëgg xam nga tam mënoo nekk si àdduna doo def acte bu rafet wala nga nekk tey si dëkk si dëkk bi nekk doomu dëkk bi di gis yenn yoo xamante ne da nga koy war a dox parce que des fois da ngay gis ñoo xamante dañu am seen problème man yàlla dafa def gis nga comme suñu genre yi te dañu lay gis si milieu showbiz wala ñu gis la si milieu nga nekk télévision di liggéey ñu yaakaar ne ndeysaan soxla bu ñu am mën nañ la ko wax yow bu ñu la ko waxee doo leen mën a wax déedéet yow li ngay def mooy que sollicité waat ñeneen ñoo xamante ne mën nañ si jàpp ñu jàpp si nga defal leen li nga xamante ne ñoo ngi te man su koy def dama naan carrément wax dëgg yàlla sama doole mënuma ko toujours dama leen koy wax nee naa leen am na ñoo xamante dañu yàq xaalis si ay boîte wala ay ñeneen ñi ci ñëw wax leen ni leen carrément dama ko soxla parce que lii laa bëgg def sax ñu jox leen ko moo leen ko gënal mooy dama yaakaar ni gis nga ki mënoon topp nafsu ba kenam ba jël jigéen yóbbu ko si appartement def ko li nga neex dem tëddi kooku jarul yedd de parce que xam nga la moo tax jarul yedd parce que kooku lu mu def moo ko tey dëgg la gis nga nee naa la émission bi télé yi nekk si monde bi yëpp bu ñu ko doon def du tax gars yi changé duñ changé yàq salive la rek waaye def lu ñu warit d'accord dinañ ko def de waaye wallaahi lazim gars yi duñ changé dëgg la parce que xam nga la moo tax nee naa la milieu bi dafa neex de trop il faut nga jaayante ak sa bakken dëgg la boo ko toppee doo si jógee boo jaayantewul ak sa bakken non man ñu bëri mënuñu gëm ni bàyyi naa soirée dëgg la loolu duñ ko mën a gëm wallaahi lazim ñu bëri gëmuñu ko xam nga ne bu al amin la donc yéen ñu ñuy seetaan tam mën ngeen dugg ubbi nañ ligne bi mën ngeen dugg mën ngeen participer 78 116 82 38 mbala ngeen duggee si 206 209 ngeen daal di ba 54 daal di am accès si li nga xamante ne moom mooy si émission bi tey nekk suñu waxtaan mooy gaspillage waaye baabu dafa am leneen lu am loo xamante ne xam naa suñu yaay bu ñëwee dinañu si gën a leeral mais des fois xew yi tey des fois baabu takki jabar jox ko tey loo xamante ne lu dul jeex la macha allah donc ñu jël ko yàq ko si benn jour baabu te alors que amaana kër gi am na loo xamante ne mi ngi si mënoon nañ jël xaalis boobu ñu fattee ko turu nekkul tamit boo yóbboo nit boo ko yóbbulee 2 millions wala 3 millions loolu la war a jël defee ko lépp mariage am voilà warul mën a nekk donc li ñu jox rek nañ si jéem a économiser parce que da ngay gis koo xam day mariage ba sa ëllëg sa du ñu am lu ñu ndekkee nga xoolal ma caméra bi parce que li muy wax moo important de trop dama ko jàkkaarloo moom ndeysaan dëgg la man chaque jour mooy dama leen naan natt important wul sax xam nga ba natt moo important natt bi mooy loo yor def ko si biir kër gi bilaay dëgg la bu su tegg bi xam nga kañ la mooy xale yi bu ñu màggee xam daan nga yëkki sa alal di ko def si ñoom bilaay dëgg la buñ teggee bés boobu noonu da ngay teggi nag bilaay dëgg la boobaa luñ teggi yow di nga fayeeku xam nga gars yi bëri ñemee ñu takk jabar fu mu ne nii déedéet nekkul sax seen xel déedéet championnat bay metti voilà de dëgg la tamit non fi mu championnat bi dafa metti championnat bi fii gars yi yéegal niveau bi dafa xaw a métti dafa xaw a métti dëgg la te jigéen léegi dañ koy jaay waaw gaspillage fa la commencé kon gis nga loolu d'accord léegi may man de waxuma way juri parce que xam nga la ma doon duma blâmer way juri parce que way juri ñoom may ñu leen xale yi jigéen ñi la ñuy jox dëgg la xale yi jigéen ñi balaa nga si biir doxaan bi lañ lay commencé si téléphone boo commencé dugg ak ñoom naan dama war a bëgg takk jabar wala genre ñu ne diw de temps lañ ko jox diw nangam yow xale bu góor bi boo doonee complexe rek da ngay déborder dëgg la may su ma amee 500000 laa la jox boo ko mënee nga téye boo ko mënul nga xool ñun jënduñu la dañ lay indi pour nga sàmm kay mais yàlla can la santaane mais pas gaspillage amoon naa benn ndaw bu nekk Paris Mariam ndeysaan dama koy nuyu Mariam dafa mos a laaj mu ne ma baawu ma nekk naa mu ne ma sëy la moo c'est important kooku dafa ma marqué ba léegi wallaahi lazim dëgg la mu ne ma lan moo gën a important si sëy ma ne ko sëy mu ne ma naam ma ne ko sëy de man de pour man li si gën a important mooy can mu ne ma loolu rek bés boo paree ma rek baax can kese la mais léegi ñun defatuñu loolu léegi dañuy bëgg di gaspiller xooli xew léegi balaa ngay mariage bu ñu ne suba la si guddi gi nga defar sa xaw ma time ene lañ koy wax xaw ma man sax xaw ma nu mu tudd sol ay pyjama genre xaw ma pyjama la ñuy sol xaw ma lu ñuy sol waaw léegi bàyyi leen loolu waaw léegi bàyyi leen loolu léegi li ñu jël mooy cosaan bi solo sa cosaan okk di fuddan mu toog di la fuddan boo ngay tiim la
loolu gaspillage la. loolu xam nga jamono fan la baaxee woon. xam nga bongo sax xaw na xaram tuuti waaye xam nga fan la baaxee woon. mag ñi dañ ko daan def si ngoyaan ñu tëdd nii. ñu leen di wayal seen i maam lu ñu am joxe ko. ba ker baa ñuy jeexal. parce que foofu fierté ngay dund. mais fii puukare ngay dund. fii amoo benn sensation boo yëg si sa yaram bu mën a dawloo. amul laay lu dul sa bakkan rek. gis nga déggoo li ma la wax mooy man dama tax li ma la wax rek. gaa yu bëri ñu ngi juum. or di dem hors mariage. dëgg la de. te hors mariage boobu li nga ko yóbbee mooy championnat bi moo metti. dëgg la dafa metti des fois dañuy bëgg nit. ba mu bañ mu rëcc leen sax. wallaay lazim dañ fay def tooxi duna. dëgg la dañuy def tooxi duna. waaw mais léegi après. gis nga ni sa waajur def ba fexeel la nga am way bu rafet. fexeel ba say doom nga may leen way bu rafet. dëgg la mooy yoon. jigéen loo ko bëgg. nga xam ni kii trop tard mën na la rëcc tant que amoo loo ko mën a takkee. barki xaafisul Qur'an. di la say waajur def ba nga mën a siggi say kanamu nawle. dëgg la mayal loolu sa doom. ëllëg sa doom bu sëggee rek yow la. dëgg la te doom nawle la. dëgg la te léegi yaay yi ak papa yi si kër gi wala mag yi wala umpaañ yeeg bàjjen yi. ñooy toog na laan man de wax dëgg yàlla diw mii de nangam lañ ko indi bëgg naa tey ji mu bañ la gën a doxin bañ la gën wala diw ngi nii jëkkëram defal na ko lii wala nangam yow loolu yëpp si gaspillage la bokk. waaw may ñoom ñi di wax loolu ndax seen i jëkkër ñaata la leen joxoon seen jamonoy sambe na billaay te ba léegi ñu ngi sëy waay te ba léegi ñu ngi sëy te gaspillé moo tax Alaaji Malick sànq xam nga dama la ko wax nee na takka jabari mag mooy gën takka jabari ndaw xam nga foofu nan la ko décortiquer nan la koy attee maanaam gis nga mag mais gis nga gars yi c'est que par des fois yaay tamit dañuy juum ba des fois da ngay gis koo xam dafa am jëkkër ba tas toog di xaar góor bu baax nga ñëw sa yaay naan lan xale bu ndaw laa la indil yow fexeel ba xool ndax sa doom xale bu ndaw la ba pare dëgg la surtout waaw mais góor yi njëkkul vierge bu yow boo vierge lu yoru li vierge man doolu moom man dama xam ma sa compte dëgg la am na ñoo xamante ne bu ñu déggee li may wax ni sax ñoom dinañ xam ne wax wallaahi lazim masuma ko accepté dëgg la yow góor ni jigéen fexe ba vierge sa moroom góor moo ko teg mais yow en tant que góor amal simplicité ak sagesse su taxaw récupérer ko yóbbu ko si beneen championnat billaay dëgg la mais boo ko bàyyi si benn championnat bi rek day yàqu billaay day yàqu bu yàggee si jaar boppam la dëgg la billaay dëgg la mu ne takka jabari mag mooy gën takka jabari ndaw c'est que xam nga foofu la moo tax moo ko da ngay takk xale bu ndaw mooy booy gaay naan xale yi 2000 yi ñu ngi wax yi gën a xamul 2000 boo leen fi takkee mais ñoo leen bëggal dëgg la de xale yi maa duñ la mere mais gaspillage man yàlla xam na ni moom suñu waa kër sax xam na ni loolu man gelu xale moom merci dëgg la ay mag rek man moom gelu xale moom boo bëggee dëgg moom ndax bëggoo gaspiller parce que bu dul gaspillage bi xam nga man la laay bañ may man dama rëy làmmiñ te dama war di wax saa su ne dëgg la te dama bëgg fu mu dugg damay siggi dëgg la surtout waaw imagine nga doxaan fi xale bu ndaw tey mu tuumaal la ñu yóbbu la si yoo yoon dëgg la waaw mais Serigne Cheikh nee na ki nga wàcc ndool si oto nga dem wàccee ko mu dem si mbooloo toog lu mu wax ni loolu ngeen doon def kenn du ko weddi billaay kenn du ko weddi dëgg la tey kooku bu ñu demee si kanamu yoon tey lu mu wax ni loolu lañ doon def kenn du ko weddi dëgg la vraiment mooy yoon donte man moom ak yàlla kese fa nekkoon amul foofu nan laa mën a amee lay doo am lay doo am loo wax waaw kooku bu amee ñu bootu si ginnaawam nag pour sànq Babou Ndoye billaay dëgg la moo tax man chaque jour dama ne leen sànq ma moom day jafe parce que xam nga la moo tax day jafe man sama jëm bopp man damay yëm sama bopp dëgg la man damay toog di xalaat ndax xel bi ci man est-ce que man la wu pas parce que li tax ma koy xalaat mooy Mawlaay Sëñ Abdou Sall mi yàlla mu yokk leeram amiin yaa rabbi parce que bu muy mujjee jóge fii nii li mu mujj baat bi mu mujjee wax ak man mooy mu ne ma Babacar ma ne ko naam si Malick mu ne ma na nga fexe ba bu ma gàcceel dëgg la ndeysaan dëgg la mu ne ma na nga fexe ba bu ma gàcceel mu ëlbatiku yàlla dénkaat ma Serigne Moustapha mii di doomam yàlla dénkaat ma Serigne Cheikh mii di doomam yàlla dénkaat ma soxna Dabasi yàlla dénkaat ma soxna Nday Assouci mi nga xamante ne lu mu gis sama estati yëkk téléphone am woo ma dëgg la ne ma baabu lu xew ma expliqué ko mu ne ma defal nii dëgg la mooy yoon mais booyu ndaw yi nii gars yi nañ bàyyi si 2000 bii nii sinon dañuy gaspiller ba sonn booyu moom lu seen morom yi am dinañ ko bëgg a billaay dëgg la man may naa iPhone yi génne léegi man iPhone mën na génne ba am 3 ans billaay barki xaafisul Qur'an du ma ko lijjanti gis nga dafa am ñoo xamante ne tey bu ñu xëyee mën nañ jël xaalis di ko dagale seen biir kër di ko fa dagale ba un bon jour jóg ñu dañuy jëm jënd gi téléphone parce que seen i morom yor nañ ko wala seen i dëkkandoo yor nañ ko wala dara mais loolu si gaspillage la bokk yow li nga am bokk ko ak sa njaboot parce que ëllëg xamoo luy xew mën na ko denc tey ñu dégg la si mu ngi noonu te déggite aussi léegi même chose lépp fa xew may de gis nga boo bëggee gaspillage moom fépp la am championnat bi moom dem na beneen level bilaay dëgg la gars yi moom ku si amul simplicité am sagesse su gore nag si sa bopp wàccee sa bopp surtout xam li la war ak li la warul fii da ngay def loo mën boo tëddee nelaw de kay boo tëddee nelaw def loo mën de man nee naa leen man soxlaw ma jabar man soxna laa soxla dëgg la soxna dëgg la mooy yoon kenn du wax jabar sax soxna la ñuy wax ngaa ne na ma Babou Ndoye laa xaar pour tax a jabar la man leen mbaxalum xeer la waaw
ku mën rek na nga dem. bilaay dëgg la. ay da ngay teel a takk jabar sa doom mën la teel a wuutu si kër gi. man sama baay nu mu def ba yor kër gi ba heure bi mën naa def ba yor sama kër ba heure bu ma fiy jógee. dëgg la te am na ñoo xamante ne tey dañ leen di takk tey gaspillage bu dul jeex dañ leen indi xaalis mu jël millions yàq ko si benn journée. ñu pare toog même pas 1 mois 2 mois ñu ne affaire bi jeex na. moom laa bëggoon wax ne. day na waar. c'est que fii nii gis nga ay sëyu 1 million. 2 millions. barki Seydina Mohamed du durer 2 mois gaspillage la. 1 an. du ko durer parce que xam nga la moo tax. xale yu góor yi li ñuy wan xale yu jigéen ñi si relation bi ak si sëy yee du benn déedéet. nit ki mënoo ko di ko tàmmal hamburger pizza shawarma dibi. gaspillé ba pare bëgg ñëw téye sa sëy ba pare nga dem lim da meel ba ñëw nga xam ne yow daal fii moom instant bi moom. waaw jéem a waaw dëgg la. mais booy ñoom amuñu kersa de. dañ la fay bàyyi dem seen yoon. amuñu kersa de bilaay amuñu ko seetuñu si dem na 1 mois ñëwaat ak 2 mois ñaari jours lañ si bokk a yemale. bilaay bi ngi noonu. booy dañu amati kersa. amuñu ko de. ni ñu amee ngor lekk sa xaal noonu lañ amee ñàkk kersa dem bala. dëgg la de barki yorente bi ak a leer. mi ngi noonu donc nag dañuy wax toujours rek que ne gaspillage. baaxul. li nga nar a gaspiller si yenn détails nga dem jox ko koo xamante ne soxla na ko yelloo na ko parce que des fois nga gis fii tabaski am. korité am leneen ak leneen am koor am na ñoo xam ne dañuy oor ba ngoor duñu am lu ñu dogee. wallaahi lazim. tey nga yor sa xaalis tey di dem Auchan tey imaginer tey nga nekkaat sa dëkkandoo nii. dem Auchan ndugg say fukki kee sax juróom indi ko teg sa buntu kër xale yi di daw di rang di dugal déjà seen bët gis na li nekk si kees gi te ñoom bu ñu xëyee duñu lekk ba dog jot te duñu lekk bu ñu amoon ndox bu ñu naan duñu lekk. mais loolu nga gis ko tam ba pare tamit dem gaspiller ko yàq ko xale di ko caxat-caxatee di sànni te am na ñoo xamante ne vraiment boo leen ko joxoon ñu ñaan la ñaan goo xamante ne ni doo xam fu mu lay dale. mooy di nga nangu nit Sénégal day gën a metti. non day gën a metti baabu. xam nga la moo tax. xam nga ndongolo dafa ma sonn waaye naan borom doole yaa ngi dimbalante. borom doole sax fi mu ne nii dañuy boddinte. bilaay dañuy boddinte. wallaahi lazim ay jamono bi ma koy waaye amoon na waaye jamono bii amatul parce que xam nga la moo tax amatul. mooy gis nga nit ñi ñoo amatul sutura seen bopp. dëgg la surtout. lu ñuy def rek xam nga la moo tax. diw de tey li mu wàccee si koñ bi fii. loolu lañ si bëgg. gis leen ma boobu lañ si bëgg. xam nga xaalis nit mën yàlla mën na laa may alal nga jaamu si yàlla. dëgg la billaay. mais alal pour lan la ko suñu borom maye. billaay dëgg may waxu pour puukare war nga impôt si ñu sa doole. ok ñoom noonu la ñuy def dañ lay wan. dañ lay wan maanaam yow pour nga jaamu si yàlla. loolu mën nga sa àjjana mën nga ko liggéey sa alal. billaay dëgg la. damay jël exemple si kenn quoi comme par exemple. muy Abdou Aziz Al Amin Aziz Ndiaye. Aziz Aly Ndiaye ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax passage. gis nga jëmm jooju noonu. man barki xaafisul Quran man dama part personnel. daf ma yéem. dëgg la. xam nga gars yi dañuy wax naan Babou Ndoye dafay topp Aziz parce que Aziz da koy jàpp Aziz ma su ma may 100 francs. dëgg la. bu déggee lii moom xam na li may wax. dëgg la. mais xam nga nit lan lay ànd ak nit. ngor ak dignité billaay dëgg la. man Aziz tey bu ma toogoon ak moom donte ma su ma lekk àllam. nit toog lekk àllam nii. man bu bal doon ñëw suma maay njëkk a jóg. yaa njëkk a jóg dëgg la parce que xam nga la moo tax. parce que daf man ku sagal njaboot Seydi Hadji Malick rek sagal na ma. surtout nag ñu tuddee ko Serigne Abdou Sel Amin. man guddi ñu toll nii xam nga lan laa koy xoolee. Mawlaaya. dëgg la macha allah da ngeen bokk bëgg kenn. non ni may wax yow nii maa ngi ci beneen level fi mu ne nii. dëgg la parce que Cheikhul Tidiane Serigne Abdou Sel Amin laa koy xoolee. dëgg la Al Amin parce que xam nga la moo tax. Serigne Abdou moo ko bokk nii. ne man rek a am turandoo bu mel nii. dëgg la macha waaw allah mais kooku di nga ko am sa biir kër ba pare yow di ko sànni ci àll bi. pour lan mais kooku dañ koy ndamoo di ko sagoo. kooku li muy def fii nii ci Sénégal wallahi al azim borom doole ñu ko ëpp alal ñu ngi fi duñ ko def. ba si tarixa Tidiane am na ñu ko ëpp alal duñ def lu muy def. dëgg la macha allah. xam nga lan moo tax. parce que dafa jaar daara xam àdduna. dëgg la mais nit ñi fii nii pour ñu dimbali nit ñi te yàlla rek tax. duñ ko def. tant que caméra bi taxawul duñ ko def. dama mel ni sama invité beneen bi dafa ñëw. bu fekkee yaa ngi may dégg yow moom nekk si ginnaaw nga taxawal ma foofu rek xoolal ma ko ba xam nga daal di ma koy giddee mu ñëw benn genre mère bu rastaw la nii rek comme man donc ñu ngi fi ñu nekkoon ba léegi dafa am loo xamante ne dafa am. donc jóge si mariage jóge si ngénte dem aussi si li nga xamante ne baabu moom mooy dëj ji. parce que dëj itam li si xew bëri na. des fois gis koo xamante ne day tëdd feebar bi metti du am lu mu fajoo. ay mbokkam di ko seetaan ba mu dog dem ñu robe ji suur ñëw famille bi ku ne dagale sangu ñu ne 2 millions 3 millions mais loolu fu mu nekkoon avant bi mu feebaree. man de soxla mu mbokk bu ma dimbali. c'est pas vrai man dama part personnel. mais nit ki tam bu génnee tamit loolu bu ko génnee derrière lui. mais xam nga foofu noonu gis nga am na ñoo xamante ne seen ngor la ñuy demee ba ni ñu fiy jógee. am na ñoo xamante ne. xulil ñu ngi tëdd feebar seeni frère ay directeur lañ wala ñu nekk si ay
yenn fonction yoo xamante ne nii wallahi lazim laa la waatal nii mën nañ dimbali ku ne ci àdduna mais duñ leen mën a dem di leen di seen soxla. dëgg la am na ñoo xamante ne seen ngor moo leen ko mayul. dëgg la mayu leen ko. mais yow bu la ko sa ngor mayul nit ki xam nga ni ngoram mayu ko. waaye la moo tax mën a am chance su dem fekk ba fu mu tëdd. wala fu mu toog mais loolu moo yóbbu pour nga gis ko fii nii. mooy li ma la waxaat fële moom laa lay waxaat fii. moo am doo ko gis. dëgg la moo tax da ngay gis kuy tëdd si lalam. ne mbokk bu ma dimbaliwul ba ma dee. boo ma defalee yàlla boo ma rawee nangami fan. mais loolu yow du yow yaa koy décider. suñu borom moo koy décider day neex mu fekk sa la neex ko mu bàyyiwaat ko ci àdduna rek. teewul da koy def. waaye mais diggu li ma la xanaa. waaye yow yow. man loolu dama si yéemu parce que dafa am ay cas yu bëri yoo xam ne mi ngi am si àdduna bi. gis nga da ngay gis ñoo xamante ne nii mel ni barki démb lu ma seetaan. gis nga moo tax ñu ne àll boo ko amee jaam si yàlla loo gis lu nekk même boo si defee sa 10 000 francs sax yow baax na yow l'essentiel que mooy loo gis loo xamante ne mën defar rek yow defaral. am na benn lu ma seetaan démb famille boo xamante ne famille lëmb ñëpp a silmaxa 9 personnes wala 10 personnes ñoom ñëpp a silmaxa si benn kër xale yi bébé yee xale yi ndawaan ñoom ñëpp a silmaxa donc loolu yow nga taw di ko seetaan da nga si egsi gis ne kii wax na lii soxla na lii nga avancé pourtant loolu yow am na loo xamante ne boo si defoon lu ndaw rek wala nga jël en charge ne chaque weer bu dee naan defar ravitaillement yi am na ñu ko am si dëkk bi mais seen xaalis may li ma wax toujours gaspillage lañ si bëgg di dem di soirée yi di ko fa mayee ñu lay tudd nga yéeg jël sa xaalis di ko fi sànni dangay toog barki alxuraan toog naa benn jour man sama bopp toog di seetaan télé boobu maa ngi soxla benn problème 10 000 francs laa am may toog di seetaan télé gis nit taxaw di sànni xaay bi muy wadd si suuf sama xol bi dafa doon bon may naa mais xool kii ndeysaan mu ngi sànni xam su ma woon dem di fori xaay bi di pourquoi pas waaye loolu ma yóbbu may for xaalis tamit. waaye mais c'est que soirée yi tamit gis nga dafa ànd ak c'est que waykat yi tamit duñ demee noonu si nen de. ah man na jaaxal na ma. may yaay nekk gis waykat bi jiitu fii di way. benn punkal maaraamu ceddo nekk si ginnaaw di xaatim di dóor ay per c'est gars par des fois nag ñu ngi mayee mais duñ ko tay. ah kon loolu la si am. yooyu loolu moo dinaa ko gëm. soo bi dafa garaaw de. bilaay dëgg la par des fois gars yi li ñuy def sax ñoom. par des fois duñ ko tay. dëgg la mais nit ki dem boo bàyyee sa bopp ba ñu yóbbu la si benn niveau bi. yaa teg sa bopp. ah kay surtout. yow nit ki bàyyi waa kër man su xamal la man gars yi dañ doon wax moom ma ne ñii li ñu wax moom wax dof la. dëgg la yaay bàyyi fii am na ñu nekk fii pati pata man la mu ne la man damay dundal sama xol. bilaay dëgg la waaye dundal xol boobu dama mujjee dem teg ko fële. ah kay da nga ko fay teg mais di nga indi leneen. mais sinon boo ko indiwul yow nii tey yow kon doo nit. bilaay dëgg la boo toogul di xalaat yenn yi. am na yoo xamante ne nit bu ko dul toog di ko xalaat sax yow kooku du nit. bilaay dëgg la gis nga am na man fii nii mooy li ma la wax rek sànq moom laa lay waxaat man gëw ma ay affaire de ay kii mbokk la wala dala war a defal daf la ëpp doole man gëw ma loolu dëgg la man ku xool sama philosophie ni may demee sax dëgg la nga xam ni man gëw ma man sama jikko papa laa yor sama papa kenn du ko yeb dëgg la bu bëggul nga wax ak moom doo wax ak moom dëgg la man tamit dama part personnel man ginnaaw yàlla gën a defee samay ñaari waajur kenn mooy sama mbokk dëgg la Rokhaya Rokhaya Ndoye muy sama grande sœur El Hadj Malick Ndoye Xëri Ndoye ginnaaw yàlla ak yonente bi bu weesoo ñooñu samay jarbaat laa bëgg ma faatoog uli matar dëgg la ak mbeex mi mujjee judd dëgg la man bu weesoo ñoom man ñoo laa jàpp ñooy samay mbokk parce que bu mettee man pour man ñoom ngay gis voilà dëgg la ñoo xam li ma neex ak li ma naqari dëgg la man ki xamul li ma neex ak li ma naqari moom non mënu ma ko considérer dëgg la macha allah mi ngi noonu ba léegi yéen seen biir émission pied partout tey nag thème bi nekk li nga xamante ne moom mooy gaspillage donc gaspillage li ñu si génne bëri na li ñu si wax bëri na li ñu si mën a wax bëri na parce que point boo laal rek jàppal ne am na ba sa des xam nga lu tax parce que ñëpp a koy jooyandoo ba gaspillage bi ñëpp a koy jooyandoo mais balaa boobu bu fekkee baax na rek ma bàyyi yow moom Régie bu dee baax na rek nga def ma signal comme ça voilà ma bàyyi ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay moom lañ doon xaar sànq ba léegi muy ci Tamarème ñu dalal ko bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Diama TV yi seetaan gannaaw bañ la nuyoo ba pare nuyu naa la Tamarème taala micro bi foofu bu mag bi rek ngay bës voilà aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim gannaaw ba ma sante yàlla julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm sama ñaari waajur di leen ñaanal yàlla yërëm leen xaral leen àjjanay firdawsi am mboolem jullit bu fa nekk di nuyu waa Diama TV di leen sant di leen gërëm di rafetlu émission bi si sama doom ji nga xam ne mooy May dëgg la di doom nekk doom ju baax dëgg la ndax max yaayam la woon école ñoo ko bokkoon dëgg la tey jii mu màgg bay ànd ak samay doom macha allah di def lu baax di def lu rafet dëgg la di nuyu tamit sama
Babou Ndoye xaw ma papa la xaw ma cousin waaw waaye xam naa daal ñoo bokk maam macha allah lay nuyu di la tatagal di ñaanal ñëpp di ñaanal sama famille di ñaanal ñëpp jàmm ndeysaan mi ngi noonu moom Tata Marème defe naa ne sànq ba léegi nag waxoon naa leen am nañ beneen invité boo xamante ne ñu ngi koy xaar te xam naa ne incha allah mu ngi si yoon bi léegi mu egsi donc gannaaw ba ngeen gisee mu nuyu leen tey nag li ñuy waxtaane tey thème bi moom mooy gaspillage defe naa ne gis nga ko si affiche bi aussi li fi jot a waxtaane mooy que gaspillage bi ñi nga xamante ne dañuy gaspiller si xew yi ngénte yi daf siy am xew yi daf siy am day am tamit si li nga xamante ne moom mooy boîte yi bërëb yi nga xamante ne fa la artistes yi dagee ak seeni ñi leen bëgg donc loolu daal lañ jot a waxtaane ñu bàyyi yow tamit nga sànni si li nga xamante ne rek moom nga si xam si gaspillage waaw may gaspillage moom dafa nekk loo xamante ne dafa lëmbee àdduna dëgg la te dañ tollu jamono joo xamante ne nii dañ ko war a dépasser man doon naa ko def sama morom di ko def keneen ak keneen di ko def dëgg la mais actuellement jamono ji ñuy dund nii moo nekkatul jamonoy gaspillage parce que dund gi metti na dëgg la lépp cher na dara yombatul si àdduna kon nag foog naa ne gaspillage war nañ ko dépasser dëgg la te kenn waru ko mën a dépasser ko du ñun ñoo ko war a mën a dépasser suñu bopp dëgg la muy si ngénte yi muy si mariage yi muy si dëcc yi muy fépp foo xam ne rek ñu ngi fay gaspiller rek foog naa ne il est temps que tey ñu jël recul dellu ginnaaw xoolaat suñu bopp xam ne suñu njaboot yi ñu fi bàyyi nii ñi tout tànk yi comme suñu sët yi bu ñu dindiwul gaspillage rek ñoom duñu am avenir ëllëg déedéet waaw kon nag ñu ngi ñaan rek yàlla dimbali ñu dooleel ñu may ñu xel mu sell ba loolu yëpp ñu génn si incha allah si 2023 bi yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla amiin yaa rabbi mooy li ma doon wax Babou léegi ndax moom dafa nekk koo xamante ne yàgg naa ko xam te xam naa ne milieu yooyu milieu la woon comme ni nga ko waxee sànq xam nga boo tolloo si yenn âge yi di nga dem boîte di nga dem feneen ak feneen gars yi nañ la way ba léegi nag ñu ngi koy way moom demul waaye ba léegi Babou ba léegi ñu ngi lay way Babou léegi ma xamal leen ne Babou léegi bàyyi na gaspillage. waaw wax dëgg ne yàlla moom fi mu nii moom tal nañ leneen lu dul loolu. dëgg la franchement pare parce que gaspillage boobu. wallaahi lazim gis nga bu la rabaissé wul. yóbbu la si beneen niveau. parce que da lay sànq rek. dëgg la mooy li ma la wax rek parce que dina la dem ba dugal lu si loo xamante ne nii man su ma complexoon ba heure bii nii maa ngi si yeneen domaine. dëgg la mais yàlla moo ma dimbali milieu bi moom mooy li ma la wax sànq rek. sàngara rek laa découvrir am dorom. dëgg la mais découvrir naa si lépp. dëgg la. parce que am na ñoo xamante ne dund nañ lu gën a pire man lu ma dund mais ñoom ñoo waroon am sagesse toog wax ak booy yi dëgg la surtout dévoiler li nekk si ñoom mais ñu ngi ragal a dévoiler pour nit ñi bañ leen xamal mais mën nga dévoiler si benn anam boo xam ne bu dee yow sa état d'esprit yegg na fenn fi mën nga dévoiler loo xamante ne kenn du xam ne sax kii lii dund ko dëgg la parce que loolu yaay toog waxtaanee ko ak yow kese sa bopp nga xam ni exemple bi boo koy jël doo ko jëlee sa bopp da nga koy jëlee comme si que keneen moo ko dund nga fekkee ko dëgg la mais loolu yëpp état d'esprit la. mais loolu boo ko amul rek doo ko def. surtout voilà surtout suñu yaay tey Tata Marème di nga gis ñoo xamante ne dañuy war a takk seeni doom wala tey ay nit nekk si kër soit ñetti wéju peccorgo seeni doom màggandoo nga gis ñu am par jëkkër par benn donc tey nga gis ne doomu Tata Marème bi ñu koy takk jox nañ ko ay millions. doomu Babou bi ñu koy takk 500 ya lañ ko jox. doomu Mayna bi ñu koy takk jox nañ ko 100 000 wala 200 000 donc loolu ay loo xamante ne day yàqal sa bopp parce que tey gis nañ ne loolu tam gaspillage la tey loolu lan nga ko gisee ak yaay tey su ma la waxoon nga wax ak ñoom lan nga leen di wax man da li ma leen di wax c'est simple gis nga bopp du bët du yanu waaye xam na lu bopp antal la dëgg la ndax gis nga nit bu la yàlla bindee yàlla moo bindee doomu aadama yi te yemuñu dëgg la juróomi baaraam yi ni ñu mel noonu la doomu aadama mel dëgg la kon tey jii boo bëggee jël sa bët nga jël bëgg kaa teg si Babou mii nga xamante ne moo ma ëppale fuuf lii mu def dinaa ko def da ngay sonal sa bopp sonal say bopp yow li nga xam ne lii moom nga am ndax yàlla mooy binde wërsëg te yemalew ko kii jox nañ ko 1 million bu ko neexee mu xew 1 million yow mi ñuy jox 100 000 yemal si sa 100 000 nga xew sa xew 100 000 su ko defee jàmm na ñooy waaye boo bëggee yóotu loo amul bu xew ba passé ñëpp dinañ la amal bor it fekkal kii ñëw naan abaloon naa ka lii jox ma lii buñ paree nag ñoom ñoo lay toogee loolu ñoo lay toogee di la weer jaru ko fi ndax bis bu nekk bis la rek te day jàll moo tax nañ ko rafetal rek ku nekk li nga xam ne moom nga mën te sa doole moom la àttan
da nga siy daal di yem. dëgg la boo si yemee rek àdduna neex. dëgg la waaye lii tax àdduna métti sama genre gi dañuy yóotu lu ñu amul. dëgg la bëgg a yóotu loo xamante ne yoruñu ko. loolu da ngay sonal sa bopp sonal sa njaboot. dëgg la sonal say mbokk yi nga xam ne faale nañ. dëgg la surtout. say mbokk yi nga xam ne faale nañ itam da nga leen di sonal. kon nag nit da ngay yemale sa bëgg-bëgg. dëgg la yem si li nga am. juróom dërëm laa am naa yem sama juróom dëgg la. fukki dërëm laa am naa yem sama fukki yi. amoo loo def million si loolu. ki yor million. yàlla moo ko wërsëgale million bàyyi tax million mu def si li ka ne. dëgg la loolu rek mooy àdduna. dëgg la mais itam tata Marème des fois nga nekk si kër. tey ñu indil la 5 millions wala ñu indil 2 millions nga bëgg jël yëpp xewee ko benn jour. nga pare tey loo ndékkee doo ko am wala tey su nga mu jaral leen suñu yaay yi nga xamante ne dañoo bëgg àddina gaspiller la ñuy def ñoom ñu baax ma suñu yaay dañoo bëgg gaspiller xew day am tey ñu ne baaboy takk jabar Marème lañ ko ndayele après may topp si après keneen ñu ne ah attends may yaa ngi waajal mbaa Marème dañ ndayele baabu de te Marème xam naa ay mbiram bay boo loo mën a loo mën yëpp defal yow nga dem fekk jasneeri jàmbur jël fekk cuubi jàmbur jël fekk leneen ak leneen jël gaspiller ko ba pare boo paree toog gendarmerie fekk la si loolu nag moo ñu sonal. mooy li ma doon wax rek. yow tey jii bu fekkente ne dañ man ndayele la. waaye yow yàlla mooy li may wax rek mooy joxe wërsëg. te yemaleew ko dëgg la kii am na possibilité indi ay jësneeram. indi ay oram indi léppam. waaye yow vax la yàlla may. man daal ni ma ko mën a tudde mooy sa vax boobu. jël ka nga yóbbu xam nga parfois dañ naan sa jom moo la. du may voilà il faut nga def nii il faut. jom day fekk nga yor. day fekk nga mën ko. nit yoruloo taxul nga ñàkk jom. ah déedéet. parce que sa yéene bi rek. moo gën a fort lépp. dëgg la mais nag société bi. ñoo yàq nit ñi. parce que comme ni nga ko waxee rek. nga ñëw ne Marème mii dañ ko ndayele nañ may. ah bu yeboo da nga préparé. xam nga Marème yàlla ni mu mel. dëgg la patati patata. dem dugg si loo mënul. dëgg la boo ëllëgee. kooku toog aisément. parce que moom mën na ko def. waaw def na ko yow ma ko mënul nag dem uti ji lépp de gauche à droite. dëgg la bor yi toppa la. ngay stressé wu. say doom di stressé wu. nga sonal sa bopp sonal say mbokk. bu boobaa nga oo baabu rek. boo ko joxoo bu delloo ah baabu. mu ngi noonu parce que loolu itam il faut ñu seetaat ko tam. affaire ndeyee la yéex. maga la yéex. parce que defatuñ ko bu jëkkoon buñ ko doon def. pour affaire ràbbante mbokk moo taxoon ñu di ko def. rafetal diggante. rataxal diggante. moo taxoon ñu doon ko def mais léegi nag dañ ko commercialisé. laay dëgg la. léegi dañ ko commercialisé commerce la. ngay gis ay juróomi mag. nit ki sax da nga koy magale te du ko xam. wala nga nayee la ko te du ko xam. mu ñëw indi ay teraangaam defal la. jour boobu nga la lay gëj a gis. dëgg la bilaay dëgg la non exactement. am na fi de kay dafa am ak fee bëri. man j'ai vécu ça. magale nit. mu ñëw def lu mu mën a lu mu mënul jox la. jour boobu coup de fil sax doo ko am si moom. dëgg la doo ko am sax si moom. kon nag nañu yemale bëgg-bëgg yi. dëgg la il est temps que ñu. bàyyi gaspillage bi recul. bàyyi gaspillage bi. ah jéem a defar sunu avenir u sët yi. bilaay dëgg la vraiment. parce que dëkk bi mitti na mitti goo xam ne papa Thione waxoon na ko de. dëgg la ne woon na jamono mitti na lool. te kanam la jëm. dëgg la effectivement te moo ñëw nii. moo ñëw nii. bilaay dëgg la moom visionnaire la woon. moo ñëw nii yàlla na yàlla yeesal yërmandeem si moom. amiin yaa rabbi. vraiment gaspillage bi daal. dëgg la nañ bu ñu góorgóorloo rek yàlla dimbali ñu si parce que yàlla moom. lu mbooloo booloo nekk benn si lu baax. dala siy fekk si. bilaay dëgg la kon bu ñu booloo rek. yërëmante. dimbalante. jàppalante rek yàlla def ñuy daal. bilaay dëgg la baabu. tey suñu genre gi tey comme mën naa wax suñu génération. parce que dina am ñoo xamante ne tey dañuy am loo xam ne. as tuut la. jël kër di ko loué def ko appartement meublé comme ni nga koy waxee. def appartement meublé yow lii sa vision si loolu rek mooy ànd ak jigéen ñi gaspillage. jël sa xaalis yàq ko sa yaay gisul sa papa gisul li ngay fayee location chaque mois noonu di ko jëlee kër appartement. mënoon na fondement seen kër mbaa nga ut ko terrain boo xam ne dañu fa dugal say yaay. loolu gënul mais tey dangay dem tey suñu genre gi ñu dem tey jii toog benn boîte ñu ne këy de may naa la moo nekk Jama TV. nangam nga génnee kaay ma xamal rek man dama dëgg yàlla xam naa dinañ ma ko tooñee mais man nga toog fii di ma. maa loolu bu jàll mais da koy soo nay mais dafa am foo xam ne mu teg sama bët war fa egg te egguma fa donc pour nga egg fa il faut nga am loo xamante ne da ngay xaw a nekk sa loxo tuuti donc baabu tey say moroom lan nga leen di wax ci gaspillage bi parce que bëri na trop ci sa genre yi. mais man 2014 laa tabax sama kër. sama papa xam nga gëj la ko gëj a teg tàngam. bi ñuy gas pour fondation ba kër gi pare na am na presque xaw ma ñaata at. 2014 sax léegi. sama papa xamul sax sama kër fu mu nekk. dëgg la. parce que xam nga boobu la moo tax mu doxalee noonu. mu ngi xam ndax li ma jur mature na am déet. surtout. ñëpp taxaw ne du ko yeggali. te
te man xam nga man moom man damay geer rek man loolu laa ma nga taxaw ñu ne dugal wala mooy téye benn gel sax ñu ne xoolal du yàgg ak moom non fa laay xaree sama tànk tubay dëgg la parce que xam nga la moo tax nit ku nekk balaa ñu lay sagal yaay sagal sa bopp dëgg la surtout te nee naa la booy am nañ complexe jël seen gel sax yóbbu ko seen kër appartement moo wala la ñuy jël dafa leen di yóbbu ndax dagal nañ leen woon seeni kër may demal sama kër nga la sama mag gu jigéen nga laaj ko Babou Ndoye néegam nu mu mel dëgg la sama néeg bi ma doonee Babou Ndoye ba léegi mosul am armoire benn yoon la ma sam laal te bi ma nekkee sama kër papa la ba ni ma tuxoo sama kër nii dëgg la aw ma laal dëgg la matelas bi suuf laa ko teg yére armoire amul parce que man xam nga la laa gëmul man luxe laa xamul laa man maanaam peut-être c'est la juddu dëgg la sama papa duñu jàng yóbbu ñu esala maris ñuy jàngi oto duñu yóbbu duñu indi suñ tànk du laal suuf mais magam nit ku nekk yow yaay yar sa bopp man nee naa la fii kenn yaratul kenn man du ma la xool ba nga mesure vacciné ma taxaw fii gis nga nekk si tooxu doon ma la kaay di la conseil aw ma jot boobu su ma la conseil sama bopp dëgg la léegi kenn mayatu la sax ngay conseil koo wax ko dara mu wax la loo xamante ne ni waaw mais da siy gis boppam da ngay waxaan nit mu ne kii de booy kii saytaane la quoi day lijjanti dëgg la am na ñu lijjanti këram wala nga dégg sax ñu ne la kii mu ngi pan lijjanti potu jàmbur moo tax man bu dëgg rek neexee yàlla moom comme si jàpp si nga may jàpp ku may bàyyi si nga may bàyyi lijjantiwuma kenn sama bopp laa lijjanti dëgg la da ngay dégg lu ne nag day def nii day lii day lële mais barki xaafisul Xuraan ku ma découvrir xam kan mooy Babou dëgg la surtout man soxlawu ma li man rus naa sax di àbb nit dañuy toog na ma Babou Ndoye doo jéem a xool noo demee banque nga la bi di nga yëkkati si kër gi man la sëñ bi moom naa man la yàlla bi dem ba jox ma terre bi dem ba def ko bâtiment barki xaafisul Xuraan mën naa romb fii mais lim lépp ngëm-ngëm la sëñ Abdou Salam bi ndax ma ko waxoon dama tiim saa loxo mu ne ma suñu Babacar ma ne ko naan mu ne ma dénk naa la ziar ngor waxam Yoff del doxalee nii ak nii di maye ndékki yi dëgg la man am nay fulle ba nga xamante ne nii lu mu mënul daa taxaw ne la mënuma ko waaw dëgg la ak Serigne Abdou nu mu toll du question fulle de maanaam moo ñu ci yar ginnaaw yàlla ak yonent bi ak suñuy waay ñaari waay jur maanaam dee leen wax li ngeen mën ngeen def li ngeen mën dama ko tiim ma ne ko papa ba mu ne ma naam ma ne ko si Malick xëyuma gontuwuma dëgg la 4e primaire laa bàyyee jàng dëgg la diplôme bu ma déposé pour am ko liggéey sax aw ma ko déggoo li ma la wax nii gars yi di wax carton suukar bi samay certificat médical kii xaw ma waaw aw ma ko dëgg certificat mais te su ma làkkee tubaab nga ni kii kan la kan la jàngee nee naa yàlla mooy defal loolu doomu aadama ma ne ko papa man li mënu ma ko de mu ne ma Babacar ma ne ko naam mu ne ma góorgóorlu ndax yow mii ma gis Babacar ak li ma gis ci yow yëpp boo góorgóorloo mën nga am lu ne sa àdduna si Abdou bu mu ma waxee loolu noonu bi ma ñibbisee c'est la construire sama kër dugg ci loo xamante ne man xalaatu moon ni sax man niveau bii dinaa fi yegg à base nag à base barki Seydina Mouhamed maa ngi téye ay nit seeni millions boobu 25 ans yi dëggal sax aw ma ko di leen jëndal terrain fii biir Wakaam ku si ñëw di ma wax ma am fu lay taxaw ne la ma ne la ma la sa dërëm soxla ma ko téel ba ker baa ma gis lu wóor woo la nga ñëw jënd boo ko mënul nga xooli feneen man parce que man du ma xool li ma ciy am man xam nga laa siy xool sama honneur pour suba mais honneur léegi gars yi nga koy jaay dëgg la comme lii suñ tàggat ma wax honneur léegi commercial bilaay dëgg la en tout cas gaspillage bi bëri na mais nag lu si bëri comme ni ñu ko waxee muy xew yéex dëcc yi taamareem ba si dëcc man damay toog damay yéemu su ma jékki-jékki dégg génne nañ sangu 3 millions wala 2 millions man damay toog ma ne waa dëcc lu toll nit dëkk nit gaañu ñuy génne ay sangu léegi 3 millions yooyu nan lañ koy def après ñoom dañ koy jox ay jaam ay bàjjen comme ni ñuy defee xew waaw comme ni ñuy defee xew la rek comme ni ñuy defee xew lañ koy defee est-ce que loolu aada loolu diine bëgg ko diine santaanew ko mais aada buñ fi instauré la te day gën a métti parce que bu jëkkoon ay fukki junni nga lañ daan génne léegi ñu ngi dem ba si génne ay millions boo nee bëgguma ko sax nga gis say mbokk commencé xas lañ traité la da yàq jom da nga def nii da nga def na li mais boo ko nangu woon boo ko nangu woon pour une fois pour la première fois ñeneen ñi dinañ teg si yow bët dinañ ne kii comme ñu lay def bàyyi ma def nii mais fii nga laaj koo xam te ne yow lu mu la jox fii y a beaucoup d'exemples mais ñi ñu duñ suivre exemple dëgg la man sama doom taxaw na wax ak muy Safiatou woon sa coiffeuse waaw Safiatou nee na ma yaay carrément bés bu ma yàlla jëkkee jël ka yow bés boo ma génnelee ay sangu baalu ma la sa mbopp bëggu ko woon mais nooy def boo nekkee boroomi mbokk dëgg la mënuloo si dara loolu moo ñu sonal dafa nekk loo xam ne daal dañ ko fi jël nekkatul sax aada dañ ko def léegi priorité dëgg la dañ ko def priorité soo ko deful ñu xas la dafa sa baay dafa amoon jom wala sa yaay dafa amoon jom waaye xam nga ko moom gis nga ni mu ñàkkee jom tu es obligé nga suivre leen def mën nga bañ a assister sax nga jox leen ñoom ñu def li ñu parce que loolu nee nañ mooy
xaw ma sànqal su mu jëlee koy wax je sais pas nañ koy waxee. mooy lu mu moom la ñuy doon jaan yi. bàjjen mais tamit am na ñoo xamante ne dañoo feebar yàgg tëdd. tey exemple ñu yàgg tëdd doon génne xaalis bay di faju am ñoo xamante ne amuñu lu ñu fajoo. seen jour dëj ñu génne fa ay millions. waaw man de wallaahi ku ma ko defal baalu ma la. non bi loolu la baalu la may dunda di sonn benn mbokk ñëwul dimbalee ma juróomi dërëm. ma dee nga ñëw bâche. di concours nag. waaw ma si télévision la ma ko defal baalu ma la. tal baat bi yàgg naa kaw du télévision moo tax may wax. yàgg naa koy wax ñi may dégg may wax nii. xam nañ ne baat bi yàgg naa di ko wax. dëgg la gis nga nit. da nga koy dimbali sa ba mu nekkee dans le besoin. dëgg la mais mënoo toog. nit ki am problème taw gis nañ ko fi. kay am na benn maire bu deewoon suñu koñ. man bi ma gisee dëj bi nit ñi dama ne non non kii amul mbokk yi. amul mbokk yi. ay 4x4 yu gaare oto yu garaaw la ñuy gaare ay Pajero yi gaare. oto yu tooy xëy di gaare. saaku ceeb bi di wàcc. ñu togg ceeb yu neex. mais loolu ngir yàlla. pour jot ci société bi. yàlla bu joxee kii xañ kii. dafa bëgg kii mu jox kii mu tane mu dimbali ko. yàlla may la pour nga téye ko pour sa bopp. dala jox pour nga dimbali sa mbokk bii amul. te ku si nekk dërëm bii la yàlla jox. tu vas rendre compte à Dieu. incha allahu rabbi yàlla na yeex. amiin kon nag ku si am sa alal. profitool si bi ngay dund. nga gëstu say mbokk. ndax yow boo demee sax di dimbali jàmbur si biti. am sa mbokk bu tëdd sa côté. il est dans le besoin. yow lijjanti loo ko. xool loo ko yow da ngay ragal a dem sax léegi. seeti sa mbokk bu am. parce que boo demee seeti leen sax da ngay minimiser ko fi indi. dëgg la bañ nañ ko ba ñoom ñi am. entre eux ñooy ànd. man sama genre gi baadoola gi. ñun baadoola ñun ñooy ànd. bilaay dëgg la. boo demee si xew yi sax da ngay gis ni ñuy beroo. ñu toog kay dañuy toog maanaam waaye man ku yor 150 millions. faalewu ma laa sa 150 millions sama juróomi dërëm bi ma am moom laa faale. wala tey ñu fekk ñoo xam ne dañu bokk ndey ak baay comme tey ñu ñett dañu toogee bokk ndey ak baay tey yow nga am ñu ñaar kenn amu si. donc yow boo ñëwee si xew li ñuy def mooy que ñun ñaar si bokkam ñooy wàcc si suuf. yow mi nga xamante ne yaa am la ñuy yéegal si kaw. parce que gaspillage bi xaar bi ngay génne leen ko jox loolu leen neex ñun ñi amul dernier moment da ngay dugg buñ la waxee ne benn yoon ne la baabu da ñëw na mu ngi nii borom nangam. paye nañ si duñ duggaat feneen de xam nga lu tax parce que xam nañ ne buñ si duggee tamit yow yoroo ay junni yoo leen jox. parce que ñoom li ñu def rek am na lu tax. mais baal ma. ba si biir néegu sëy yi dafa am. surtout. gis nga néegu sëy yi. moo gën a dangereux di. da ngay nekk ak say wujju peccor go. yàlla day mooy mën a gan. dëgg la sa magu jëkkër am na wala sa rakku jëkkër am na yow amuloo. mais gis nga boo ñëwee si xew yi njëkkee. kii yor nañuy yëkkati ba si kaw dëgg la. yow mii amul. dañ lay minimiser teg la fële suñ la nuyoo. pare nañ si au placard. kii am nag ñu nga koy wayal. ñu nga koy taasul. ñu nga koy tëggal. te maanaam de ka amul. la mu la jariñ si dooleem. laay dëgg la. si dooleem si ñaqam waxuma xaalis de. si dooleem. dëgg la si kër gi. ka yor xaalis defal lu ko. ndax parce que mu ngi lay jox. ay junneem ak ñaari junneem. dëgg la kii mu ngi lay ñaqal léegi kii nga xam ne mu ngi lay ñaqal. 100 francs bi mu am mu yem si. nga minimiser ko te mu ngi sëyal sa càmmañ. di ko muñal te yàlla tax. am na yenn divorce yoo xam ne si yooyu lay jógee. dëgg la parce que dañ lay ñooñantal bunduxatal la si loolu. nga dem ba boo yoree xol bu. doo mën a ko supporter. noonu ngay demee. ka lay gaspiller nag. waaw moom mooy waaja. mais attends. loolu dafa war a jóg. te léegi xew yi. boo xoolee. góor ñi sax la ñuy gën a jox bopp ko jigéen ñi. xam nga lu tax parce que tey da ngay nekk jeune ñu dégg ne diw de dégg naa yàlla may na ka wala diw de nangam dinañ liggéey di sa tur ba xam sa sant. boo duggee ne mel ni yow yaay borom xew wi. may doguma la de. da nga naan góor ñi ñoo yor jikkoy jigéen ñi. dëgg la foofu laa bëggoon jaar. loolooy wax bi vraiment. dañoo jikko jigéen. ñoom bu ñëwee si xew yi balaa ñuy am leen gën a mën a neex rek boo ngay tiim leen. ñuy génnee naa ne. di sànni par suuf. wallaay am na seen mbokk yoo xam dañuy toog sa ginnaaw. naa xoola kii mu ngay joxe de waaye boo demee këram. cin tàkku fa instant bi dem leen ngeen ko te bi ñu demee effectivement loolu moo fay am. loolu rek moo fa ne. loolu rek moo ne si dëkk bi. dëgg la surtout léegi dafa gën a tar man dama foogoon ne sax ak situation dëkk bi ni mu demee nii. affaire yi dina gën a wàññi. yii non day gën a pii taama gis nga jamono fi muy gën a mitee. foofu la nit ñi di gën a mën a def gaspillage. dëgg la xew yi si lañ ko gën a mën. boo xewlee di nga baatare. boo xewlewul da ngay baatare dëgg la de. kenn bañul sax ku baatare. ndax ku dëkk ak say géwal ak sa yooyu. di nga leen may yàlla ñoo ñu boole. dëgg la ñu nekk fi. mais am na yoo xam ne man je trouve que ne. may sutura soo ko doon def sax nga def ko si sutura. mais nit ñi balaa ñuy mën a kontaan. ñi toog
ñu toog. caméra yi tiim leen. waaw li baax wax sànni li ma gën a naqar na sànni xaalis bi di ko toroxal. billaay si suuf ni di ko toroxal mën nga jël nit ki am na lu mu la jox. pare neeral na la dara. jëlal sa enveloppe nga def sa xaalis ba mu baax nga ñëw nga jox ko en toute discrétion. du dëgg. waaye jël xaalis di ko toroxal. di sànni si suuf. léegi man mu baadoo la muy toog di seetaan. aw ma dara. loolu danaa ay waay suñ ma si joxoon benn. daal na ma moom laa expliqué lii naa benn séeréer. yooyu dañu war a sóor nit ñi tam. surtout bi war a sóor. doguma ko foofu mais gis nga gars yi fii léegi ñu ngi imité tubaab yi ak américains yi. ñun chaque jour dañuy nekk dans le piège. dans le piège bi xam nga mooy lan. mooy que léegi gars yi dañu génnee benn pistolet boo xamante ne moom la ñuy battre. waaw si la ñuy dugal xaalis bi di ko pistolet di ko dóor. muy génn aywa jëlal loolu. dinaa la xamal benn affaire de. gis nga tubaab bi. yàlla toppee ko dara. parce que yàlla moo leen teral. daf leen di teral fii nag mais suñu borom du la teral fii teral la fa le c'est impossible. waaye yow mi yàlla teg nattu fii. xaw la teral as tuut. waaye mais loolu doo si jaamu yàlla ngay dem wuti jaay posal di si battre. gis nga Sénégal bii mooy li ma leen wax sànq rek. télé yëpp bu ñu doon def même émission bii nii. gaa yi changé. wallaahi. ku ne li nga nekkoon nag. te loolu moo ma jaaxal. mooy li ma sax xëy di ko tem. te dara changé. yàlla boo mën doom si kaw suuf chaque jour mu xeex. wallaahi. parce que xam nga la moo tax chaque jour day xeex. parce que nit day def li muy def. tooki doonam wala mu yor xaalis li muy yor ba jënd say daanu. nee waay yàlla baax na ndogalu yàlla. waaw. moo fi bëri. waaw mais muy ndogalu yàlla ba kañ. yàlla des fois gars yi tamit mooy li jaraaf waxoon rek. da ngay defe ji say ngay def say tuuxi doonu ba ñëw ba nekk si kàmb. naan ay sama wujju tàntaama liggéey. naan sama xaw ma comme ni ñu koy waxee sa rakku jëkkër bi nekk si biir kër yi. mais ñoo gën a dangereux si biir néeg kër si kër yi. parce que xam nga la moo tax. sa ñaari mag dañuy am jabar kii yor kii yorul comme ni ngeen ko waxee. ñoom ñoo jekki saa kële jëndal leen benn affaire si sutura defaral leen ko. bu ñu xëyee ñu ngi tarak keneen kii yëgugul ni kii defal naka teraanga bi. loolu si concession yi nag. looloo fa nekk. mais yow moom di def loolu. xalaatal ni au tôt tard di nga génn dem sëy. te ni ngay mbugalee doomu jàmbur sa biir kër baay. boo demee di nga daj lu mel raw njëkke bu nekk jabar nga. njëkke bu nekk jabar nga. kon yow sa jabaru frère bu ñëwee sa kër. da nga war a jàng si moom. leçon la war a doon. nga xam ne ne lii kat kii lu ma ko munti def. boo ëllëgee fu ma sëy ji loolu lañ may fay. su ma ko yoree yor bu baax. dinaa am mën naa ma yor bu baax. boo ko defee safaan ma. bés boo demee ñu fay la. ñu fay la yaa ko def yaa ko li may sant yàlla xam nga lan la. mooy dama naan ki may takk. bu fekkoon sama yaay. dina sant yàlla. parce que man ni may comédie si Kambis boo laajee Pape Fodé maa ngi leen di nuyu waa buntu kër ga ñoom Diagne ñoom Diaz ak Pambor Doudou Gueye président beeg gars yi yëpp maa ngi leen di siyaar. man damay comédie rek. dama ne man su ma takkee jigéen mu ñëw si biir kër. ñu koy mbugal. non du ma ko nangu. góor boobu parce que xam nga la moo tax du ma ko nangu. parce que man mi ko jëlee këram bay nekk suñ biir kër man maay avocat am. man du ma nangul kenn kuy mbugal may ne sama soxna suñu biir kër. du ma ko may sama mag bu jigéen du ma ko may sama mag bu góor du ma ko may sama rakk du ma ko may sama rakk bu góor aussi tamit pareil. man mi la fa indi. boo doxee doona yéen ñaan ñëpp du ma leen toroxal ndoo si ku nekk sa kanam. ku si nekk damay wéet ak yow. waaw wax la ko li nga ko war a wax. erreur bi boo xamee fan la nga rectifier keneen ki si des. boo paree xooli jël bu dee yàlla dimbal na nga yor weccit jënd jël dibi wala nga jënd ci dara. ñëw ne leen kaa leen ñu lekk bu ñu lekkee nga ne waa mais yow sàngal dami ngay dóor kii sëlamoo ko yaa nga ñàkk a fayda. mais am na yenn communication yoo xam ne boo koy def da dem ba day fédéré. comme daa ko benn affaire mais góor ñi pour ñoom sagesse boobu noonu moo jafe. mooy góor ñi dañu yor jikkoy jigéen. dëgg la waaye nag des fois baabu nga baa ma nag des fois taama dem parce que loolu gis nañ ko si kër yëpp. des fois tey yow mën nga takk jabar sa yaay nekk si kër sa jabar tey loo ko defal bu xëyee dina vocal. mbaa mu wax dara pour sa yaay dégg ne joxoon nga ko nangam démb. comme boo ko bëggee dégg day mel ni que wëjj la nekk si kër gi. comme genre ñaawal am na ñoo xamante ne tey am na yaay yu baax nag yoo xamante ne duñu defanteeg seen i goro. mais am na ñoo xamante ne duñu yor seen doom ba ñu màgg seen doom di gaspiller xaalis boo xamante ne moom amaana nag sa jabar la yaa ko war a defal. mais am na loo xamante ne si man. am na fu mu war a ji am na fu mu war a jaarale am na fu mu war a jaar. sa benn grand dafa ñëw laaj ma conseil. moom xaalis macha allah. mu ne ma baabu pour ma mën a satisfaire sama yaay. pour mu bañ di teg bët li may defal sama jabar nan laa mën a def. ma ne ko lenn kese la. jëndal benn terrain nga tabal ko esprit 3. mu dem toog. kese ci boo ko joxee mu loger si suuf. jeex na appartement 3 étages yëpp na koy fayee ko. dëgg la bul fa soxla dara lépp na jëm si poosam. bu yàggee xaalis bi ni muy dajaloo noonu. du ko mën a utiliser. moom mooy dem xaalis nga fa lay mujjee say sëtam. dëgg la. mooy yoon. mais ñun bu ñu takkee suñuy jabar bu ñu leen defaroo comme moo leen di defaral. boo gisee xale bu jigéen nekk si biir néegu sëy di demande di solliciter keneen pour mu aider ko. c'est xamal ni jëkkëram am na fu mu ko tànc. dëgg la à cause de kan. yaayam. billaay.
mais mère ñoom mënuñu lekk bopp lekk genn. dégg nga wallaay baabu mooy li ma la wax rek. mënuñu lekk bopp lekk genn waaye nag waajur nag sa jabar bu ñëwee si kër war na kaa tar bi. waajur moom wax dëgg yàlla foofu moom waajur dafa fort. ndax ku respecté sa waajur. di nga bëgg a respecté waajur yi. waaye comme ni ko baabu waxee rek. dafa am loo xamante ne dafa sew si biir kër yi. dëgg la bu jëkkoon. ñëpp daan dëkk. doo xam ne kii mooy aaw. dëgg la doo xam kii mooy. gaspillage daawul am doo xam kii mooy ñetteel gaspillage daawul am. fenn ñëpp dañ doon nekk. même bu ñu nekkul au même pied d'égalité du feeñ. dëgg la du feeñ. parce que nii borom kër gi di comporté woo. ak waa kër ga lay doon. yow tey sax nga yar say doom. jur leen fa nga leen war a juree. yor leen ba ñu màgg. da nga leen ñaan la ñu takk soxna indi si kër gi. bu ñu takkee soxna indi si kër gi. bu dee ay jabar yu baax lañ parce que nul n'est parfait. dëgg la nul n'est nga parfait am chance am jabar bu baax man nga am malchance tombe si jabar bu bon. mais bu la yàlla suturaalee ba indi la jabar ju baax. ngal la waaye yow gor. sa doom jabar doom boobu ñëw uuf si sa kaw uufal mais am na ñoo xam ne duñ nangu uuf. dëgg la parce que xam nga lu tax. dañ naan maa juróon sama doom. maa sonnoon si sama doom. kon tey jii lu mu am kii du ko lekk ma toog. dëgg la mais boo bañee sa jabar doom lekk si sa alal doom. fexeel ba mu takk jabar. dëgg la mais permettre nga ko mu takk jabar nga assister mariage bi. ñu kontaan foree def muural la mu sëy si. nga ne aha fa la yam jeex na. sa doom amatul droit defal ka dara. lu mu ko defal nga teg si sa bët. wala bu la am lay defal nga dem maa ko yeeyoo. dëgg la effectivement yaa ko yelloo. dëgg la mais dafa am lu war defal mais que la tamit li mu yelloo jox ko ko. dëgg la boo ko see takk jabar. yaay yaayam. yaay baayam. waaw yaay magam yaay rakkam yaay ndijaayam yaay maam. dëgg la parce que na nga ko jëlee dans sa famille. mu nekkoon si aisance. amoon jàmm si seen kër. même bu amul woon. benn confortabilité bi si xaalis sax. amoon na jàmm boo xam ne ak esprit bu dal boo xam ne. mu nga doon dund biir këram. ak fameem. manu ma ne à 100% la si lépp ndax. fépp la affaire yi di am. mais léegi kooku bu ñëwee si sa kër continuité la war a doon. mais waruloo ne sama alal doom la. amul droit war naa si def leneen. lu ma neex laa siy def. dëgg la sa doom la yaa ko jur. am nga si droit ndax waajur dafa force si doom. dëgg la surtout mais nag mayel sa doom moom tam fu mu nekkee waajur. dëgg la da ngay may sa doom fu mu nekkee waajur parce que ku nekk ak sa chance. sunuy maam. si ay lii lañ dëkkoon ay néegu ñax. ña sa topp am ay bara. ña sa topp am ay zang. ñeneen ñi am ay bâtiment. ñii def ay R+1. ba ñu ngi si lan. dëgg la ay R+5. macha allah sunu sët yi ëllëg ñaanal leen yàlla ñu am ay immeuble ay gratte-ciel. dëgg la kon nag loolu noonu nit da si war a teg bëtam. te ñu moytu. comme ni ñu koy waxee thème bi rek ñu bañ a génn si gaspillage bi. ñu bañ si boole gaspillage. waaw dëgg ne sama jëkkër am na ka. mën na koy gaspiller ma koy jox damay koy defe ni mu la neex sa jëkkër bu amee sax di la jox. yow xam nga lu war a jëkk nekk sa xel sa xalaat. sa avenir doom nga si war a jëkk surtout parce que yow sa avenir jàll na. ndax sëy nga ba juri doom. kon tey yow sa avenir doom. ñoo war a nekk sa priorité. nga fexe ba mettre leen dans de bonnes conditions. suñ mënul am lépp sax au moins ñu am le nécessaire. dëgg la du dëgg. ñu wàññi gaspillage bi. il faut ñu wàññi ko waaye nag am na ñoo xamante ne tey sama genre gi dañuy dem si kër. si gaspillage bi ba léegi dañuy dem si kër tey sa jëkkër di la jox. nga wàcc sa goro si biti si biir kër yi. génn uti yeneen yaay si biti. jël sa xaalis di ko fa gaspiller. togg say lekk yu dee di leen nga yóbbul mais loolu tamit goro bu ko gis dina dal si kaw doom. dëgg la loolu day indi ay problème si kër. mooy li ma la wax dëgg la. mën na la bu dee yàlla da la jox goro bu baax. boo xam ne dafa ñëw si yem si say tànk. bu mel ni sama ba seeni Coulibaly. waaw macha allah bu ma kenn catu bu ma kenn macha allah. bu melee noonu. yow da ngay sawar si. dëgg la sa doom lu mu am jox ko. dëgg la waaye bu fekkee ne da nga am goro bu pànk ba mel ni madame Yàlla. daal di ne sama jëkkër daal. yaayam na puus na le. waaw toi et moi. mënul ne déedéet ndax yaa indi coow li si kër gi. yow yaay créé tension yi. parce que sa yaayu jëkkër. sa yaayu jëkkër la. lu mu munta am sikka bu mu munta am. sa yaayu jëkkër la li nga xamante ne doomam. moom la warloo ak moom. sa yoon nekku si. man tout le temps ñu may conseillé loolu laa leen di wax. dama leen di wax li nga xam ne moom nga warloo sa yaay. na umpa sa jabar. sa yoonu jabar nekk. dëgg la li nga xam ne tamit moom nga mu warloo sa jabar. sa yoonu yaay nekk dëgg la moom parce que parfois. dañuy jël dépense yeex yooyu di ko jaarale si loxo goro yi. dëgg la su ko defee jabar ji naan maire bi mën na sëy sëy ba pare. waaw mën na sëy day ne ay problème.
loolu day indi problème góor ñi nañu éviter yooyu soo bëggee am jàmm daal ci sa kër ku ne jox ko cëram te ku ne nga teel ko xamal fii place am bu ku nekk teelee xam place am rek nga bañ a naa féq ku nekk dina xam ne fii kat mooy samay limite goro bi lii mooy limite am jabar bi mooy limite am ndax ku nekk am nga limite am ngay gaspiller sa biir kër lay voilà sa biir kër lay yem du génn waaye jël sa goro bu doxatal sonal jël alalu doomam di tiitaroo di ko tiitaroo am na fi am pagaay liñ naan boo ne bu ne baax dëgg la li mu wax moom wax dëgg ne fa yàlla amul dara lu siy génn parce que xam nga góor ñi xam nga loolu fa lay tàmbalee si relation bi doxaan bi da ngay jaay saytaane yow góor jënd benn ensemble nekk demal jox ko sama magu jigéen mel ni yow yaa ko def di jaay grand homme noonu di jaay garaaw yow loolu la moo tax mënoo ko defal saraka sutura nga jaarale ko si jigéen man mosuma doxaan jigéen ne nga jëndal li yóbbul ko sama rakk wala yóbbul ko sama mag la dëgg la barki alxuraan kari parce que loolu mooy li ma la wax rek dama si ñëwaat de émission bu ko Sénégal yëpp doon def góor ñi du tax ñu changé loolu seen attitude bu ñuy doxaan sax noonu la ñuy def dañuy jël jox la ko ne la am demal jox ko sama sœur bi mel na yow yaa ko def pour maanaam diggante bi maanaam voilà quoi pour ñu mën si gën la jàppale te fekk yow boobu yaa ngi si piège te xamoo loolu boo ëllëgee boo xuloo xale saraka naka li nga doon kii yëpp maa la ko doon defal maa la ko doon jox wala yow ku góor gi ngeen xuloo nga naka yow li nga doon jox sama sœur yëpp waaw maa la ko doon jox dëgg la fu nekk daal après fu nekk rek la nga gaspillé loolooy génnaat rek nekk di weer sama man mooy li may wax rek chaque jour te tey dama koy taxaw véhiculer que ni mooy kenn li may wax lu ma gëm la man dama ne su ma dee bu ma kenn doon te aw ma moo amul jabar aw ma doom bu ma kenn doon xam nga man sama alal kan laa ko may su ma deewee te aw ma jabar aw ma doom su may jarbaat ñi ma bokkal nga xam seen mag ñoo bokkal ndayax baay man ñooñu laa may suma alal bu ma fi deewoon te aw ma jabar aw ma doom maman Fatou moom la roxee tuddee suma yaay Uli Mata mbeex moom la tuddee yaayu way juróom bu góor bu jigéen mi mbeex moom lañ tuddee doom ji bi passé ñii laa may sama alal ab bu joraatee keneen si diggante muy loolu mais ñoom gars yi fii nii da ngay dee sax gars yi xale mbaay yow mooy yow parce que da ngay gis sax koo xam dafa génn àdduna ñu jël këram ga mu géewee ñun ñii ma du ma ko jëlee sa exemple mais am na ñoo xamante dañoo am ñoo xam dañoo génn àdduna seen jabar nekk fi yaa ngi dégg ñu jël bagage yi nga xamante ne moom la amoon oto yeex yooyu dem ku nekk daal jël dara ne abalee ma lii après naa ko jël wala ngeen wax ma ñaata rek te duñ ko indiwaat mais tam mën na ñoom dañuy fàtte suba ne dañuy dee surtout nag après jël alal jàmbur bi nga xamante ne moom la borom ba ca fi dee nga jël alal jàmbur di ko gaspiller di ko yóbbu fu la neex nga yóbbu fu la neex surtout nag bu fekkee da nga génn àdduna bàyyi fi ay xale yu tuuti xamul ay xale yu ndaw mënuñu gérer yow boo gëmul yàlla yow mi dindi jaay ji wala rakku papa ji wala bàjjen bi nga jël xaalisu xale yi gaspillé ko def si lu billaay dëgg la billaay xale yi toog ñu am avenir maa nga amaat beneen jëkkër ji ñëw moo jël alal ji doon na ko wala bokk ay mbokk am na de doon na sa nday bëgg doon na nday jàmm dëgg la surtout man loolu du ma ko nangul doomu aadama gis nga fii nii ñu bëri ñu ngi doxee seen alalu jarbaat la ñuy dundee ñu ngi fii bari am na ñoo xamante ne seen alalu doomu mag bu góor seen mag bu dee wala seen rakk bu dee seen alalu moom la ñu génn njabootam jël seen alal gis nga fii gars yi seetatuñ ay yàlla nee na yonent bi nee na donc ñu si bëri li ñuy gaspiller moomuñu ko yow dégg sànq xam dama la ko wax nee naa la gars yu bëri ñu ngi dépensé loo xamante ne yow c'est sûr et certain nga xamante ne ñii lu ñu yor liggéeyuñ ko vraiment dëgg la da ngay dajale li ñu yor da lay leer ni yow de ta part personnel xam nga ne man moom bu ma daan dugg si milieu bi lu ma doon mayee man maa ko liggéeyal sama bopp dëgg la man moo tax pour xas ma du yomb muy xaalisu société di xaalisu daayira di suufu wakaam ak lu mu mënti doon mosuma si lekk lu mu moomul nit pour mu téema nii la mais dans le sac non doom ba may sàngoo suuf mu ngi noonu parce que sama papa moo ma ko wax fii loo fi lekk na la lew ndax moom mu ngi nii ba tey jii nii tey mais géré na fi lu ne mais bu ko fi defoon dañ ko koy waxal mais am na lépp loo xamante ne nii xamal la mooy xam ne li ma la sànq rek nit ku nekk ni la sa way jur fexelee ba amoo way fexeel noonu ba sa njaboot nga utal leen ba du ñëw kon loolu laa d'accord koo xamante ne ñu def tour dernier tour table des fois nga gis ko xamante ne tey comme ni nga ko waxee da ngay takk or kaw ba suuf wala tey ngay jël sa yow say wee sax wala sa yeneen sax or lañ koy defaree ba pare yow loolu nga am ko tey exemple tey baabu yàlla may ko tey muy léppam di or oto yi or daal lay or lépp or tey nit ñi dañuy xëy di ran seen buntu kër pourquoi ñun sénégalais ñu si am as tuut mën nañoo simple waaye ku si nekk saa boo amee lu tuuti yaa ngi ut gardien teg sa kër gardien teg sa kër sa mag bu ñëwee du dugg sa rakk du dugg koo bokkal papa du dugg comme sa mbokk daal entourage du dugg mais xam nga ñu dugg comme sama zaage si na peur yi
ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si TikTok bi di la taggal say maam ñoom bu ñëwee te man la diw rek ayca entré mais dañu fekk say rakk toog si biti si buntu bi te duñ dugg si si biir kër gi donc loolu li koy indi yëpp te buñ duggee dañuy gaspiller xaalis bu dul jeex si ñoom dañu leen di jox xaalis bu dul jeex ñooñu xaalis boobu si la ñuy teddee di teddal seen i wéyu di teddal ñeneen ak ñeneen donc loolu pourquoi ñoom xaalis bi ñu leen di jox mënuñu ko génn jël ko ut ñoo xamante dañ leen koy jox ñu partagé ko si koñ te exemple mën naa dëkk si ñaay bi si élagement wala ma dëkk tey cité Mbacke yu fay maa fa ëpp àll su ma xëyee saa su nekk kër gu ne dinaa fa dugg ravitaillement complet mais loolu li nga ko nar a yàq ji def ko si ngir yàlla parce que xamoo la tax yàlla jël alal gi jaale ko si yow mais comme jaane ko si man il faut ma ngandalu waaye ne maa am su ma demee soirée maa aat su ma demee fële maa fu ma dem daal man la ñuy joobe pourquoi tamit loolu tamit est-ce que tamit ñu joxe tuuti exemple la jox leen benn message boo xamante ne war nañu leen mën a changer parce que nee na ñëpp dañuy def thème chaque jour dañuy saa su xëyee dañuy gis ñoo xamante ne dañuy def ay thème si lii mais taxul ba léegi dinañ changer mais am na ñoo xamante ne du question que ne nit ñi dañuy wax te duñ changer mais am na ñoo xam ne tey bu sa kàllaama génnee bu sa génnee rek ñoom lay si yëg seen bopp dane kii kat lu mu wax nii nàngam peut-être sama wax dugg leen peut-être waxu keneen dugg leen mais mën nga wax mu dugg leen kii itam mën na wax mu dugg leen kenn xamul kay gémmiñ bii defar nit donc dama bëgg a aider ngeen baal ma rek man yow mi gérer affaire émission bi laa bëgg a aider pour ñii di seetaan ak ñii di déglu gis nga liggéey si télévision dafa xaw a méngoo ustaasu daayira xam nga la moo tax dafa méngoo alxuraan day wax ba wax ak nit mu toog daayira nii mu yaakaar ni kii li muy wax dafa xam ni man dama ko dund maa ko moom léegi yow mi nekk ci télévision bi di nga wax boo xamante ne am na kuy toog di seetaan muy sa xarit boo xulool wala koo xaw a amee tuuti jafe-jafe mu yaakaar ni moo ko moom nañ am esprit de dépassement ak tuuti valeur rek ak dégg-dégg mooy lii sëñ Habib Masuma wax parce que man jabar sa yàlla man seen baat rek laay dégg nit espèce la mais nit a valeur la dëgg la nit dina solu ba rafet costume cravate bu waxee da nga koy xeet tey ñiy toog ci télévision bi pour may mën a développer kii di déglu bu mu jàpp ni lii may moom lay waxal wala bu mu jàpp ni Babou Ndoye moom lay waxal wala soxna Marème moom lay waxal xam nga li ñuy wax ñun ñu fi jógee sax buñ ñibbee buñ tëddee suñ kaw la dinañ xalaat Marème ak may li ñu wax am na lu ma si moom naa bàyyi nii te ñun ñu fi toog sax dañ siy defar waale dañ siy defar waale parce que nul n'est parfait ndax société li koy doxal dëgg mooy ay nit yu am vision fu sori di am dégg-dégg bu sell parce que nit doone lu nit wax rek man la waxal kon ku nekk di nga am ku la waxal parce que yàlla moo ñu binde noonu loolu yàlla moo ko jëkk a wàcce si alxuraanul karim di yee nit ñi parce que lépp luñ fi def tem lépp lu nekk si société bi ñu koy dund rek mu ngi si biir alxuraan xëy na ñun ñoo delluwul suñuy valeur dellu si alxuraan moo tax du ñu mën a xam yenn mais alxuraan bàyyiwul dara phrase par phrase virgule par virgule point par point bàyyiwul dara lépp lu ñuy dund nii actuellement li ñuy dund yëpp alxuraan waxoon yëpp waxoon na ko kon nag lii nga xamante ne moo ñuy dimbali mooy man di keneen ak keneen ñun ñëpp ñu delloowaat suñu bopp si yàlla dëgg la defarwaat man de baaxuma waaye maa ngi ñaan yàlla defaru maa ngi ñaan yàlla defal ma defaral ma sama njaboot parce que ku si nekk rek comme ni ñu koy wax rek famille bu ne am nga sa brebis galeuse dëgg la waaye da ngay ñaan yàlla nga sabablu yàlla dimbali la ba sa famille ñu dox si lu baax di def lu baax man de loolu laay ñaan yàlla mais mën a dañ parfait mais loolu laay ñaan kenn parfait wu ñu fexe gaspillage bi ñuy def ñu góorgóorlu ngir yàlla yonante bi ñi nga xam ne am nañ ñu bàyyi gaspillage bi dimbali ñi am jël leen ñi nga xam ne amul gis nga jaamu yàlla bu foor a ngi noonu nga ñëw fekk doomu aadama bu xëy amul lu mu dugal si gémmiñam yow nga yëkkati benn kilo ceeb jox ko mu baxal ko sans dara de lekk xoolal tiyaaba bi ngay am si loolu xamuloo ni mu toll nit ñi nañ dellu ginnaaw xoo gëstu seen mbokk yi ñu dëkkal seen mbokki deret seen mbokk parce que mbokku deret dafa am mbokku dëkkandoo am seen mbokku deret yi nañ leen di dimbali parce que ku si gestu sa ginnaaw balaa ngaa defal jàmbur dëgg la am na koo mën a defal sa ginnaaw mën a defal bu sonna dëgg la parce que ñii amul sama genre gi mënatuñu dem seeti suñu mbokk yi am ndax boo fa demee ñu ne am na lu ko fi indi dëgg la ñoom ñoo war a jóg dëgg la ñoom ñu yàlla baaxee def ay jéego même bu seen temps bëriwul am nañ benn temps boo xam ne mën nañ ko sacrifier wu ñu jóg dugg si seeni biiri mbokk dinañ xam ñii fay dundal lu metti ak ñii fa dundul lu metti luñ leen mën a dimbali buñ ko xeeb bu dee juróomi dërëm nañ leen jox bu dee 100 francs la nañ leen jox comme waa Njaañeen famille li ñuy def macha allah sama kër maam googu ndax ku ñuy yëg ne am nga dara lu tuuti si famille bi dañuy jóg taxaw si defar ka ba yàlla def si sutura dans la discrétion kenn du yëg yow miñ ko defal boo ko waxul kenn du xam dëgg la kon nag
li may dénk sama mbokki Sénégal di ko jëkke ci sama bopp ak ci sama famille nañ leen jéem a fexe ñu bàyyi gaspillage dëgg la jéem a dimbalante suñu biir ndax yàlla dimbali ñu gis nga may boo gisee li fi am nii bu ñu doyul leçon ma xam ne duñu ay nit lii yàlla def nii yëpp yàlla daf ñu bëgg dëgg la ndax dafa bëgg xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ñuy teg yenn di ñu ko wan pour ñu dellu dawaat si moom tuub balaa muy gën a gaaw nañ jéem a tuub man de loolu laa leen di recommandé ñu tuub dellu si yàlla yërëmante yaatal xol yi raxas xol yi dimbalante jàppante rabboo te xam ne mbooloo mooy doole suñu booloo nekk benn say rek yàlla daf ñuy daal dëgg la macha allah yàlla nañu ko yàlla defal si nag alayhi salaatu amiin yaa rabbi amiin ma daal di jàll si Babou mu daal di joxe dernier message am daal di def aussi tàggoo bu dul tàggoo man itam ma daal di tàggoo ñu daal di teg émission bi pied partout bi ba samedi prochain incha allah ay ca Babou soxna May comme te lii am njëriñ yi wax nañ ko buñ ci delluwaatee mel ni kuy def genre divers rek dafay xaw a gën a guddal man de li may wax bu mujj mooy que ni góor yi ñooñu de yàlla xam doy na mais Babou sañ nga ko war a wax sañ ma ko war a wax wallaahi lazim parce que am na góor ñu baax am na góor ñu baax am na mais pour ñu feeñ dafa jafe da ngay doxal nit sax mu ne la xoolal est-ce que gëmu du ko gëm du gëm ni yow maanaam da ngay pare pour rester wallaahi mais li may wax mooy que ni damay nuyu ñi nga xamante ne mooy sama grand yi nga xamante ne ñoom laay toogal muy waa kër buntu kër ga di ci nuyu kilifa gi muy Samba Bathily Diallo ex-maire on peut dire que ni toujours c'est notre maire voilà quoi parce que mu ngi def loo xamante ne di ko féliciter aussi tamit si président de la république mu ngi ko nommé au conseil dëgg la voilà quoi parce que yàlla lu mu la xañ rek dencal na la leneen voilà di sant yàlla bu baax di nuyu waa Kambis bi yëpp di nuyu président bi muy Doudou Gueye di suñu grand frère sama xarit waaw parce que foofu ñu ngi toog toogaay bu rafet xooluñu ki mag ak ki magul parce que ñooñu su may wax si ñoom sax barki xaafisul Quran sama yaram day daw gis naa leen parce que xam nga lan moo tax gis nga ni ñuy toogee dama leen di tiim te amul bu ma fay mag ñaar lay doon mais ñi si des ñëpp ma mag ñëpp am jabar a xay doom ñi yor ñaari jabar ñu yor benn jabar dama leen di tiim di leen ërtal di wax lu ma neex jàpp Pape Kassé wala keneen ak keneen Pape Fodé bëmax mu wax ma ne que sëñ mën a am li nga wax tegoo ko fenn mais xam nga ñooñu ay say mag bu ñu la ko nangulee dañ ne xale bu loxoom setee mën na bokk ak ay mag ndab man loolu gëm naa ko dëgg la di ñaanal suma bàyyi alaaji ma ndoy yàlla na yàlla may ko gudd fan ak wér waaw mooy li ma ko wax barki démb rek nee naa ko lu ma nit di xool ba di ma ko nawee de grâce à toi parce que sa papa bi muy toog ma koy laaj 200 000 mu ma koy jox sa morom bu laaj 25 000 sa papa mu wax ak yow su ma yaay teel a génn àdduna loxo mosul jóg ci mun sa papa dama koy wax partout dans le monde ñu dégg ko loxo kenn mosul ñëw si ñun ku dul moom parce que nit ku nekk da ngay am ngor wax li nga xamante ne moo fi ne man seetuma ay sàng sutura de sutura nit moo koy sabablu boppam dëgg la man su ma bàyyi alaaj ma ndoy bi fi alaaj soxna Fatou Gueye jógee ba léegi kenn mësul ñëw ku dul moom dëgg la te dama koy sante suñu borom tey biñ ma tuddee doom nii waxuma ko parce que boo ko waxoon mu yegg feneen dama ko bàyyi ak ñoom roxee ñoom ñoo ko dem doxe ji nii ñetti nit ñoo yóbbu lii war a dem pour te dire que dama génne sax si affaire puukare ñetti nit ñoo yóbbu li dem nii dëgg la di ñaanal suma yaay soxna Fatou Gueye yàlla na suuf woyof ci kawam amiin yaa rabbi di ñaan ki nga xamante ne nag àdduna yëpp dañ xam ne man dama ko bëgg dëgg la muy Roxayu Ndoy di sama mag bu jigéen dëgg la macha allah mooy taaw si sama côté yaay dëgg la kooku kenn xamu ko sax dëgg la mais bu ko nit déggee rek si mën na ko déggee barki dem comme nii maa ngi wax mais yàlla baax na daal yàlla na ko yàlla may gudd fan wax wér defal ko jàmm ak taysiir di ñaanal suma sëriñ Mawlaay Cheikh Abdoulaye Sel Amin yàlla na yàlla lokk leeram taasuñu ci barkeem di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Abdoulaye Sel Amin mu jàllale ko njaboot gi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi macha allah waaw comme tàggatoo bi rek comme ni que sama papa la sax papa ji ndaw la si man ndax papa am sama maam la comme ni ma ko waxee rek ñun dañu amoon ay waajur yoo xam ne ay exemple lañ dëgg la ndax comme ni ma ko waxee sama papa Moustapha Yadd wakaam ku ko déggul xam nga xam na ko dëgg la papa Yadd dëgg la xamuñu ko si lu dul alxuraanu karim diine te soxoru si woon iñaan ak social sunu yaay teel a génn mais yëg nañ loolu mu ngi noonu góor gi amul poste laa ko tudde woon mu yàlla def sunu yaay teel a génn àdduna
mu jël ñu coiffé ñu papa poul laa ko tudde woon mu nekk papa ju mat ndey mat ñu bàyyi mat ñu lépp dëgg la do Wakaam booy seet ñi fréquenté wul suñu kër bëriwul sama papa tey lu mu amul doomi jàmbur yi ndax ñoo ko gënaloon sax doomi jur kër ga ñëpp fa doon fréquenté mu uf ñu uf bu rafet téye ñu téye bu rafet teg ñu nag si yoon wu jub doom bu dëng rek yow yaa dëngal sa bopp waaye moom si yoonu siraatal mustaqim la ñu mës a teg di ko ñaanal moo sama yaay fa ñu tëdd yàlla nañu leen yàlla wane si keppaar rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ak seen waajur mboolem jullit bu ne si biir suuf di gërëm tamit sama famille sama borom kër ndax bi ma laay ñëw tàggu naa ko mu ne ma demal jox ko verre voilà ñu koy nuyu bu baax yombalal ma ko ak sama njaboot ak samay bàjjen ku lim rek juum di gërëm sama mbokk yëpp di ñaanal Wakaam yëpp di ñaan yàlla daal yàlla may ñu li ñu bëgg si Wakaam yàlla nañu ko yàlla defal si at mii si barke alayhi salaatu wasalaam def jàmm si réew mi def ko si àdduna bi yëpp def ko si jullit yëpp yàlla taf mi si barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam di kontaan tamit si seen invitation parce que yow sama doom nga Marsa yaay ñoo bokkoon classe wax dëgg fa yàlla dara ñaawul ba tey yow nga bokk ak samay doom classe ba tey ji nga mën a toog fii di ma invité invitation bi nag yàgg na yàlla dogal dafi dogal mi ngi noonu ay Baba dafa mel ni am na loolu bëgg a wax waaw parce que fàttewu ma ko sax mais fi ma ko làkkoon pour tëj bi moo xaw a sori muy le grand jaraaf du Cap-Vert dëgg la Alaaji Sundoy mu waaw parce que moom li tax turam jiitu que suma turu way jur mi ma jur ci géñoo muy Alaaji Mandoy c'est parce que dafa am lu tax li tax mooy que ni Alaaji Mandoy moom ku ne xam na ni moom fesul mais jaraaf yàlla moo ko taal ci biir famille bi te nit ku nekk ki yàlla yëkkati ci biir famille bi moom rek nga mën a jiital donte am na ay kilifa yu mag yu fi nekk man de grâce mooy suma baay mooy suma pap man moom laa bëgg man xaw ma ko dul moom man li ma mën a partager ak moom sax mënu ma ko partager ak sama pap li ma mën a communiquer ak moom mënu ma ko communiquer ak sama pap ki yàlla seppi nag Cap-Vert gis nga nu mu toll façon doomu aadama bu nekk nga fi yeewoo lu te mu mënti toll si doomu aadama ñu ngi fi yeewoo yàlla seppi Cap-Vert mu ngi mel ne mboq rek nga tànn si benn doom ne yow lañ jox takkal te ndombali moom kese moo ko takk yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér defal ko taysiir ak fasaaxa defal ko taysiir ak fasaaxa bi jaay seedil wujudi yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbi man tam ma amoon mbégte bu baax a baax ak contentement dara leen si biir plateau bi nga xamante ne moom mooy pied partout ma di leen remercier bu baax a baax si disponibilité bi di ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp toogoon nañ di ñu seetaan di leen jaajëfal bu baax a baax macha allah di remercier aussi ki nga xamante ne mooy sama yaay Diop Gana Tabara yow dangaa war a dund macha allah ndax nee naa bu du woon yow amaana lépp du am nag comme lu ñuy wax ndey ju nekk rek liggéey na si kër ba doomam génn daal di am lu mu am donc nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak bi wax dëgg yàlla ku ma gis da nga yaakaar ne aw ma dara mais macha allah nii la téye sama ñaari doom yooyu di leen toppatoo di leen defal lu nekk man damay génn xëy rek génn teg sama bagage rek génn dem ba maa may dugg heure bii la peut-être mosuma fekk samay doom ñu am dara lu leen metti macha allah ak sama rakk yu jigéen ñoom ñëpp remercier naa leen bu baax a baax remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Mbaye Style nee naa leen li nga xamante ne moom laa sol moom moo ma ko ñawal remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy Darou Salam Textile nekk Colobane marché Gambi ñoo ma solal tey ñoo ma jox tissu bi Mbaye daal di koy ñaw waa Colobane marché Gambi rek di nga fa fekk Ousseynou ak Assane ak nga xamante ne moom mooy Mame Góor maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier ñoom ku bëgg am tissu bi rek mën nga dem Colobane marché Gambi baa nga woo leen 77 353 25 19 loolu mooy numéro bi lii nag nga xamante ne moom mooy ñaw bi Mbaye moo ko ñaw mu ngi nekk marché Wakaam si kaw Kole tonton Azo Faye moom tam ñu koy nuyuwaale bu baax a baax macha allah Mbaye ko ñaw doomu dëkk bi ko ñaw macha allah moo ko ñaw si loxoom 77 la 587 22 97 Mbaye Style moo ñaw bi li ngeen gis nii dégg nga def foo ko ne prêt la macha allah xale bi ñaw rek lay def 77 la 587 22 97 mooy numéro Mbaye mais nag balaa ñuy tëj dafa am loo xamante ne dama koy ñaan parce que télé bi nag nekkul Wakaam kese la yam dafa wër àdduna ñëpp a koy seetaan ku am TNT di nga ko seetaan ku am sa canal di nga ko seetaan mais dafa am loo xamante ne fii la ñu dëkk télé bi fii la nekk donc ñu nekk Wakaam ñu defoon zone 5 hôtel yi nga xamante ne moom mooy match nawetaan donc comme ginnaaw yàlla may nañu dimbaliwaat ñu ba ñu rejoué waat match yi dañuy ñaan képp koo xamante ne supporter nga képp koo xamante ne dirigeant nga balaa match yi di jot owal say supporter ngeen waxtaan ak ñoom jar na sax waa koñ bi jóge fii waa koñ bi jóge fële ñu dajaloo def
benn AG boo xamante ne ñëppay toog ñu waxtaanee ko dem si jàmm stade joué ko si jàmm ñibbisiwaat parce que comme li may wax toujours nee naa bëggatuma dégg waa Wakaam ñu tafa benn étiquette boo xamante ne mooy leen saa bu ñëwee rek xeex am saa bu ñëwee stade bi teg saa bu ñëwee ñu ñuy gaañu donc loolu war nañ ko mën a jombale suñu bopp te ñu nekk ay nit defaruwaat tëggaat suñu bopp xoolaat bu baax a baax balaa ñu dem stade maa ngi koy ñaan rek ñëpp di ko ñaan rek Wakaam gépp a koy ñaan mag ñi dañ koy ñaan ñëpp dañ koy ñaan yóbbante la nag boo xamante ne dañ ma ko doon wax toujours donc maa ngi ñaan comme match bi tëggaat nañ ko ñu ñaan waa Jaloore ak waa Guiso defe naa match boobu lañ ajoon ne woon du am donc dañ leen di ñaan ñoom ñaan ñëpp ne leen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo duggee Guiso da nga fay fekk ay waa Njaayeen boo demee Njaayeen fekk fa ay waa Guiso benn bopp la kon nag ñun ñëpp benn lañ ku nekk sa mbokkaa ngi fa ñi ngi sëy fii ñi ngi sëy fa lu ko taxoon a jóg mi ngi noonu pour rappelé ñëpp dajaloo nekk benn te kii gënoon bëri coow jàkkaarloo dëkk Gisoor ta jàkkaaroo dëkk Gisoor si jigéen dëgg la dama ko yab daf ma yab moo tax tey laa lay classe àdduna yëpp muy ñaaxu Njaay la sëy mi ngoog dañ war a doon benn nekk jàmm il faut ñu xale nekk itam ñu xam ne dëgg la ay xale lañ waaye warul leen tere ñu mature dëgg la folax ak ree du violence nañ bàyyi violence bilaay dëgg la amul benn njariñ amul njariñ bàyyi violence donc dañ koy ñaan ñëpp ñaan nañ ko si plateau bi ñu ngi ñaan ñëpp Wakaam gi yëpp na si ñëpp wax ñu daal di jouer si match bi si jàmm ñëwaat si jàmm yàlla mën na ko yàlla na ko def di remercier bu baax a baax nga xamante ne tey moo nekkoon si régie bi sama employé bi ak moo nekkoon en même temps si caméra bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom suñu DG maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam di joxe di dage samedi prochain incha allah si beneen numéro baabu yow da ngay wax ne da ngay ñëw samedi wala samedi waaw ça dépend rek jaa gisal foo rek yow boo gisee foo ak jaañ comme dañoo ñaar ñoom sama solo non jaay ak foo man kenn du ñoom si biir réew donc mi ngi noonu ñu leen jox di dage samedi incha allah ak yeneen i invité mais itam ñoom ñaar incha allah dama leen di maintenir ndax nee naa la bu ñu leen gisul samedi tamit bii dinañ leen gis bi di ñëwaat moom tamit dama koy forcer bokk ak moom plateau bi bu am ñenn invité yoo xamante ne dañu fi daay toog ma leen di remercier bu baax a baax di leen jaajëfal fépp fu waay toogoon di ngi seetaan jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen jox di dage samedi prochain incha allah merci beaucoup